jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Eyeafrica TV ñëwaat mbégte del soit ci beneen édition Good Morning Africa programme bi nga xamante ne saa nekk bu waxtu bi jotee dañ di am mbégte lool ñëw ànd ak yéen ci jotaay jële waxtaanee réew mi def taxaw seetlu tolluwaay bi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu fi ngeen mënta féete ñu nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di bàyyi xel jotaay ji kon ni ñu koy àndee ak yéen suba bu nekk juróom-ñeenti waxtu bu jotee mu doon mbégte nag bu baax a baax su ko defee ñu profité ñaanal ñëpp jàmm surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi ak ci hôpital yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax ñaan yàlla mu delloo leen seen sago noonu tamit la ñoo bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mayatu Central Prison di ñu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk bu waxtu bi jotee ñoom it ñu ngi leen di nuyu waaye di leen ñaanal yàlla bu baax ñaan yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mën a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activités yàlla mën na ko yàlla def su ko defee tey di talaata yem ak fukki fan ci weeri octobre 2023 ñu fas yéene waxtaanaat lu am solo ci réew mi kon ni ñu koy àndee ak yéen saa su nekk bu waxtu bi jotee léegi-léegi incha allah nañ ñëw ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee ci jotaay ji xam ngeen ne la ñuy waxtaanee lu bari ci réew mi ci ay xew-xew ci ay issues yi nga xamante ne dafa relate ci ay politique wala health wala wér-gu-yaram ba wàllu kaaraange réew mi ak ñoom seen yu bari waaye tamit léegi-léegi ñu am gan yi fi dalal ñu waxtaan ak ñoom seen ay xalaat gis-gis ci tolluwaay réew mi ak yu bari su ko defee ñu gërëmaat leen bu baax léegi-léegi incha allah na jox kaddu gi Modou Mouhamed Niang ak maam ñoom lay faral di ànd ak jotaay bi suba bu nekk ñu waxtaanee réew mi. Well, viewers, once again, welcome to the Tuesday's edition of the Good Morning Africa program right here on Eyeafrica TV. We are very much happy to be here again this morning to take you through in what we expect would be another very interesting, as always, interactive and informative edition of the program. And welcome along. If you are just joining us for the first time, we appreciate your company and contributions to the program, especially those of you following us on our various social media platforms. We say welcome and thank you so very much for your comments and contributions. Please do share your comments, whatever you think or you want to contribute to the program. They are very much welcome and we appreciate your comments. They are, of course, very much important to us and to everybody that follows the program, and we hope you will keep sharing your comments with us. In a moment, we'll get to the nitty-gritties of what we intend to discuss in today's edition with my colleagues. And time permitting, we shall be opening the lines so you can join the conversation. It's been a while, by the way, that we haven't opened the line, but hopefully today we'll take time to hear from you and we share ideas and experiences, especially when it comes to very pertinent issues in the country. Having said that, at this moment, I will also allow my colleagues to extend their greetings, and immediately right after that, we set the ball rolling so we can, widen the discussion on the issues that we want to discuss today. Modou Niang ñu jox la kaddu gi nuyu la bu baax ci suba si bàyyi la rek nga nuyoo ñuy seetaan jotaay ji la ñu wax la naka suba si. jërëjëf Amadou mag la nuyu di la wax suba sànq fi rek di la ziar di la ñaanal jàmm di nuyu maam di nuyu ñuy seetaan Eyeafrica TV ñu nekk si biit réew mi fii di Gambia ak ñu nekk bitim réew. ni ma ko doon waxee di fi taataan seen xibaar yu wér te wóor ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si ñoom di sant yàlla tey may nañu itam ñu ñëw teewaat fi. ànd ak wér ak tal ngir nar a waxtaane réew mi comme ni ñu ko de waxee bañ a pàccoo réew mi waaye pour ñu pencee ko rek te itam ñëw neen fi Amadou mu ngi ay ponk yu am solo si kanam tuuti dinañ dugal si yaatal gi ak faram-fàcce gi di jégalu si léete ñëw bi parce que mbiri xarala la xam naa si kanam tuuti ñu dugg si yaatal gi ak faram-fàcce incha allah jërëjëf mu doon lu am solo incha allah léegi-léegi nañ yegg si ponk yi comme noo ko waxee dafay doon lu am solo ba ñu jox maam moom tamit mu nuyoo den si ko defee nag ñu tabbi ci waxtaan bi maam nuyu ne la naka nga def. alhamdulilah Amadou maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar di am mbégte kontaan di nuyu suñu followers yi ak suñu viewers yi nuyu delloo njukkal ñaanal njabootu si Sawanikunda famille góor jigéen mag ak ndaw ñaanal sunu sëriñ sunu wasila yàlla yokk leeram ñaanal sunu xalifa yàlla woyofal yen bi ak mboolem taalibi Naylul Huda di am mbégte ak kontaan dellu siwaat ci beneen jotaay ci lépp lu gën a fës ci tolluwaayu waxtaani réew mi ci nu mel ñu ngi ci ndokkeel ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi màggal seen bésu juddu ci weeru octobre bi nga xam ne moom la nekk ñaanal leen yàlla may leen ñu gudd fan ba fekkee déwén yu bëree yàlla mën na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuñ muy time wax nga ko léegi ñu ngi war a waxtaanee ponk yu am solo ñuy dugg ci yaatal beeg faram fàncee bi rek li gën a fës tey ci ni nga koy jukkee saa su nekk ñu indi suñu xalaat ak suñu gis-gis jërëjëf. incha allah jërëjëf su ko defee dinañ ci tab bi ci waxtaan bi tey dina bokk
ci lañ fas yéenee waxtaanee ci jotaay bi mooy of course li nga xamante ne mooy wàllu kaaraange ci réew mi ndax yitte askan bi la li ko waral nag bari na ci taxawaay bi nga xamante ne police bi ñu ngi koo amal ci réew mi ci li gën a fees mooy am na benn gang benn groupe bi nga xamante ne dañ boole seen bopp di def ñaawteef yu doy waar ci yenn gox ci réew mi bokk na ci suñ ci sori am na nag fukk ak juróom-ñaar ci ñoom yi nga xamante ne police teg na leen loxo di anti crime unit bi ñu nekk nag ci different categories yi nekk ay mag ak ay xale mu doon lu yéeme ñu gën leen xamee never mind gang bi noonu lañ tuddee su ko defee loolu par nañ cee def jàngat waaye gis ngeen ne recently ñaawte fi tamit bari na ci réew mi bu yàggut dëgg nañ kuñ jàm fale ci Banjul te ko jawoon daw yu mel noonu incident yu mel noonu mu ngi bugg a bari ci réew mi waaye tamit bu yàggul police bi fesal nañ tamit am na keneen kuñ jàppee ak fetel fale ci boori géej bi keneen ki jàpp keneen ki daw ki nga xam démba sax génn na ci newspaper si loolu tamit mu doon lu yéeme te ñëpp xam ne réew mi dund lu yàggut li nga xamante ne dal na suñu police bi bu ñu demee ba ñu jàpp ay individuals ñuy di war ak fetel yi nga xamante ne am nañ ay bal sol leen bañ fees te police bi ñoom ñoo ko wax loolu war nañ cee def taxaw seetlu ñu waxtaanee wàllu kaaraange ci réew mi ban taxawaay moom moo ci war a mën a am pour nit ñi seen xel mën a dal seen nekkin waaye tamit police bi lu ñuy xaar ci moom ci ñoom ñu gën cee taxaw waaye kilifa yi tamit gën leen dimbale surtout ci ay jumtukaay duñ ko taay di wax dinañ ci dellusiwaat incha allah ci waxtaan bi am nañ ci report waaye te am na tamit ki nga xamante ne yàgg ngeen ko dégg ci programme bi wala léeg-léeg ngeen dégg ko ci jotaay bi mooy Modou Lamine Faye nekk Gambien bi nga xamante ne mu ngi fale ci US nañ jokkoo ak moom mu wax ñu tamit moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum policing ak criminology dañuy wax ak moom ci loolu leneen li tamit démb tamit incident bu doy waar mooy fale ci Bijilo benn ay xaj yi nga xamante ne dañ leen yar ci kër gi war a ngir kaaraange ci li ma mun a foog waaye am incident bu fa am bi nga xamante ne dafa doy waar ki nga xamante ne mooy kuy gaat ci kër gi xaj yi ci nuñ ko waxee ñu ko fekkee ne dañ ko attaque ba ñu matt ko ba mu far ñàkkee ci bakkanam mu doon lu doy waar loolu tamit dinañ ci ñëwaat dégg ñi nga xamante ay mbokk ki ñàkk bakkanam la nekkoon security guard foofu ci kër bi nga xamante ne foofu la incident bi xewee loolu tamit dinañ ci ñëwaat bu ñu waxtu mayee tamit dañ addu ci li nga xamante ne mooy Gambia Press Union GPU fesal nañ bés bi nga xamante ne si lañ fas yéene delloo njukkal taskat xibaar yi nga xamante ne def na liggéey bu xarañ ci at bi nga xamante ne mooy at buñ génn 2022 mooy ñu gën ko xamee mooy award night bi nga xam ne at bu nekk dañ ko amal ren tamit fesal nañ bés bi ñu war ko amal fukki fan ak juróom benn ci weeri décembre at bi 2023 war nañ dégg ci comité bi lan la ñu wax ak nan lañ ci fas yéene demee ak waajtaay bi loolu bu ñu waxtu may dinañ ci yegsi daanaka ponk yi ak yeneen loolu ñu mooy ponki waxtaan bi incha allah su ko defee ñu dooree ko ak police bi den su ko defee nag incha allah ñu ñëw ci yeneen bi ñu gërëmaat leen bu baax a baax beneen yoon ci safo bi waaye tamit ci kolute bi ci ni ngeen di bàyyi xel Eyeafrica TV toujours surtout jotaay bi di Good Morning Africa programme bi su ko defee ñu move on with our first story of course that has to do with security related issues in the country and because the Gambia should I say the anti-crime unit of the Gambia Police Force has arrested 17 individuals between the age of 15 to 69 following an incident at Freetown in Sinchisori on October 8. Now, the police said the gang called Never Again or Never Mind unlawfully entered homes, committed assaults, causing property damage and terrorizing residents before fleeing the scene. Now, the gang leader, Sekou Jaju, known as Doze or Doza, whatever, was identified by eyewitnesses and subsequently arrested. Now, Mariama Cham has more details of that in this report. The anti-crime unit of the Gambia Police Force apprehended certain individuals in the act of several crimes, including possession of armed materials, housebreaking, assault, and unlawful taking of people's materials. The arrested 17 individuals associated with the gang name Nevermind are said to have entered homes in Sinchisori and Freetown, terrorizing residents, causing harm and damaging their properties. The police said several community members sustained injuries and mobile phones, including Samsung A21 and iPhone 6 models, were stolen during the incident.
While the Nevermind gang leader Sekou Jaju is cooperating with the ongoing police investigation, the public is strongly advised against taking the law into their own hands, but to report any suspicious activity promptly to the nearest police station. In a subsequent arrest, the Tourism Security Unit of the Gambia Police Force arrested a 35-year-old man from Cape Point during a highway patrol search of vehicles around the tourism areas on Saturday, October 7th. The pistol, a Ruger type, was loaded with 6mm live rounds when it was discovered in a vehicle. During the search, one of the two people in the vehicle managed to escape the scene, leaving the driver behind. The driver, Mohamed Sose, who is currently in police custody, claimed that the pistol belonged to his colleague. He mentioned that the colleague has recently arrived from America. However, the police are now in pursuit of one Ibrahim Nimbalan, the primary suspect who was found in illegal possession of a loaded pistol and is currently evading arrest. The police, however, urge the public to be vigilant and to report to the nearest police station if they got information on the whereabouts of the suspect. Meanwhile, Mohamed Sose, the driver, is cooperating with the police in their investigation. Reporting for Eyeafrica News, I am Mariama Cham. jërëjëf MC Mariama Cham for the report comme ni ngeen ko gisee noonu gis ngeen li nga xamante ne moom mooy ñu jàpp ci ñu doon def dugga ci ay kër di métital askan waaye di leen di jël seen ay moomeel duñ ci yem léeg-léeg ñu def leen anam bi nga xamante wala teg leen mbir yi nga xamante ne yu doy waar la te loolu ñu mobiliser seen bopp mu doon li nga xamante ne mooy lu yéeme ñu koy gis ci réew mi wala ñu koy dégg li mu demee na ba lii di am foog naa ne war fa des koy waxtaanee lu am solo la moo tax ñu jàpp ne comme police bi fesal nañ ko waaye comme def nañ seen kéem kattan pour teg nañ leen loxo loolu danañ ko rafetlu waaye lan lañ ci war a mën a jàngee loolu tamit dafa am solo waaye gis ngeen tamit leneen li nga xamante ne xewatina ci réew mi ci ñiñ jàpp ñu yoree ay fetel gis ngeen fetel bi ak bal yi dañ ko soloon ba mu fees ci police bi dañ ko waxee am ki ñu jàpp am keneen ki nga xamante ne moom ki mu wax ne moo ko moom kooku moom dafa daw dafa mel ni kooku ñu ngi ko wër ba léegi am beneen incident bu ñu wax ne amoon na Banjul benn xale wala benn nit jam fa keneen ki jam dafa dawoon waaye police bi ni ñu ko waxee woon moom tamit dañ ko liggante woo mujjee koo jàpp fekkee cross na border bi waaye téewoon nañ ko loolu yëpp nekk ay mbir yi nga xamante ne ay incident yu war a mën a jàngat la ci wàllu kaaraange ci réew mi ndax nag lu métti na boo leen fàttalikoo ci jamono at yii nii rek bu yàggul mbir mi demoon na ba toll fi nga xamante ne président bi waxoon na ci ba addu ci ba dem sax di wax ne soldats yi nañ nekk on stand by pour fexe law and order mooy dellusiwaat ci réew mi yenn criminal act ak activités yi nga xamante ne mu ngi am ci dëkk bi pour mu mun a dakk dafa mel ni li yëf yi di amaat lu fi nekk di amaat ni yëf yi di demee ragal naa ne bu fekkee ne teeluñ ciy jóg donte ne police bi ñu ngi def seen kéem kattan lu mel noonu mun naa amaat wala ñu tolluwaat ci situation boobu mun ñaa lu ëpp fukki nit boole seen bopp de tuddee seen bopp never mind gang. mooy faalewuñ dara. waaw faalewuñ dara. ci tënk ci exactly ci ni nga ko wane di def ñaawteef ci ay benn gox ñu dem ba leen di ràññee ba ki nga xamante ne sax ku liit gang bi Seeku Jaaju ay déet ñoo ko xàmmee wanale ko ak police bi kooku lañ teg loxo fu mu nekk ni moom moo nekk di dimbale police yi. pour ñu ci gestu bi ak ñi ci bokk. loolu lan lañ ci war a mën a jàngat fu réew mi toll tey ak yeneen yi nga xamante ne wax naa ko fi nekk ay incident ak lu fi xew barki Dembo Njaay. definitely lu yéeme la Amadou comme nuñ ko yàgg nañ ko wax fii ni sécurité bi boo foog mu bàyyi war xelam first of all dina leen jaajëfal waaye ak nu mu mënta demee am na victime yi am already. go groupe boobu mun la wax mun naa am si gëstu bi dina la wax kañ leen ko fom ak yooyu te bul expect ne groupe boobu rek mu am si gox yi si dëkk bi ak gox-goxaar yi nekk si biir Greater Banjul area gos bari na fi ana leen rek jaajëfal police bi first of all ak dem wax askan bi ku gis yu mel noonu fexeel nga jokkoo ak si lifin parce que am nga lii koñ bu mu am doomi koñ bi dinañ si bokk soo ñu si bari nag dañ koy bañ a wax pour kii doomi diw la wala kële doomi diw la fekke yow ñooñu groupe boobu ñi ngay yàqal ay nit mu neen dem sax ba am ñu si jël ñu si lor ba ñàkk si seen bakkan xam nga loolu dafa xaw a yéeme te war nga mun a am façon yi xeeti boole yéen boo leen mun a boole te yow sa xëy na doo si feeñ loolu war na mun a nekk so loolu tam ñu ngi si bàyyiloo xel askan bi si loolu loolu rek moo mun a dimbale police bi munuñ fu askan bi nekk ñu nekk fa loolu munuñ ko loolu moom pour mu leer munuñoo nekk fu ne ba nit ñaa ngi fu ne soo gisee yu xam ne yu yéeme yooyu te awur yoon am na noo ko mën a waxee kenn du xam ne Amadou mi moo ko wax
parce que tam xam ko tam urut loolu dafa xaw a raglu tuuti yow sax mën nga see am problème si groupe bi suñ ko xamee ne yow yaa leen report ba déjà c'est wéy boo mun a jaar yoon wu nga xam ne ni di nga leen ko wax police yi ñoo def seen liggéey te duñ xam kan moo leen fi indi so loolu tam dafaa dimbale sécurité ak police si seen liggéey bu baax a baax te Amadou gangs yi am nga ñu ngi ko fi wax bu ñu dooree di deport boys yi ñuy ñëw nga wax ne it's not safe because mun naa nekk mu am ay gangs yi si am te xaaral ba investigation bi passé parce que dafa xaw a doy waar moo di jël ay hundreds of xale yu demoon ba gis seen yaakaar ñu delloo si leen si réew amul kenn ku leen teg wax ak ñoom di xel mi dal mais bi parents yi am na ñu nga xam ne duñ toog ak seen parents yi loolu si biir airport bi leen waroon a teg wax ak ñoom fekkoon ne deport bu jaar yoon la nguur oo fexe ba am ñum oo ak least bu fekkee ñi ay muslim leen ñi ay christian ñu wax ak ñoom foofu wan leen ne da ngeen demoo réew jàmbu waa dañ leen fi indi lii ak lii moo tax waaye ba léegi réew mi nguur gi du leen seetaan pare na pour jëflante ak yéen nangam ak nangam bon nit ki ñëw nga bàyyi ko sax am na si ñu nga xam ne sax dañ doxee from airport di dem kooku ak si li mu mënta dugg dëgg am na li tax bi mu mun a dugg si loolu donte le baaxul so yooyu noonu dafa am ay ndaw yi am doole doo leen bàyyi ñu def lu leen ne surtout ndaw bu mer dafa am noo koy motiver dafa am noo koy tàggatee dafa am ñoo koy joxee yaakaar waaye loolu la xale yi laaj spécial ñun delloo si amuñ kenn ku leen a waxal ne promise leen dara si seen ëllëg mun naa baax déedéet dañ seetaan ndaw ñi rek ñu dem so maa noo xalaa ifin jaxali pacaa fi gars yi war nañ fa mun a tafe prison bu nga xam ne nii liggéey mu am ko foofu noonu lu fa nekk mun naa dimbale mun naa dundal réew mi waaye noonu nga tafa fa prison den prison ndaw yow 15 years boo ko yóbbu si jeel bi amoon kooku yaa nga yàq àddinaam kooku lan la mun am na foo ko yóbbu na nga jàngal ko nga am skill center yoo def every day mu dem jàngal mu dajee ku koo waar bu dee christian mu dajee fada bu ko waar bu dee muslim mu dajee oustaz bu ko waar mais bi xelam mun naa dellu si ba yàqu gum nekkoon mu dem waaye léegi xale yu bëri dañoo rey nit sax si koñ ñu bàyyiwaat leen ñu ñëwaat si koñ bi nekkaat fa so loolu defaruloo dara si xale bi anytime mun naa def lu mu defoon soo foog nguur gi change programme am skill center yi mag yu mu tabax ay xale yi nga xam ne bu ñu demee foofu gars yi dem liggéey ñi leen a motif foofu di leen defar ba pare li leen a fay ñi dencal leen ko ku sa time jeex nga ñëw boo fa jógee di nga nekkaat nit kuy jëriñ réew mi jëriñ sa bopp jëriñ lifin bi but they are too much dañ seetaan ndaw ñi amul benn kuy éduquer si ndaw ñi am na suñu nga xam ne seen famille mënatul leen a gis dañ dem ba ëpp loxo ba mu ëpp loxo am na ñoo yes si benn first of all boo rekkee si kër gi si way léegi moon ñag gang bi never mind gang bi duñ demee ba organise seen bopp xalaat tuddee seen bopp ñu faale wu dara nga te tur boobu dafa garaaw never mind dem ba nga am xale bi nga xamante mu ngi am fukki at ak juróom ñoo bokk ba dem ku am nga xamante ne mooy 69 juróom benn fukki at ak noonu la mën a demee noonu lay demee nga kooku mag la yes ñooñu nga ñu booloo seen biir kooku mooy kilifa bi nekk gang loolu kenn xalaatu ko woon lu mel noonu mun na am ci réew bu mel ni comme Gambie dama ne bii moo foofu feeñ lañ toll bii moo feeñ waaw bi nen dem ba si kanam da nga njort ne beneen of course moo am na yeneen yu am yes because façon ngi ndaw yi dafa bëri si dëkk bi yu ne yàcc na ya sax pour yaakaar bu tas te amuñ parents bu leen waxal amuñ ku leen a waxal benn société waxalul leen te nag am na ñu nga xam ne boo demee ba tey nguur moo lay téye wax ak yow waaw foofu so loolu leen war a régler laa wax amul foog ñu am fu nga xam ne nii boo 15 years boobu noonu amul boo ko tëjee da ngaa yaa ngi yaaxa laay fi nit waaw am na fu ñu leen waroon a mun a dugal foo xam ne nii war nañ fa mun a jànge métier war nañ leen fa mun a defar ba bu génnee bu dajee moroomi ndawam bu nekkoon si loolu sax bu ko waxalee war na see mun a génn amul fekk defun yu mel noonu yàqu-yàqu bi dafa gën a bëri plus nag ñi ñëw dellu si di départ ñi nekk si seen biir mer so dafa xam nga ke dama dem si am na benn boy bu ma nekkoon di waxal tuuti rek balaa ma dellu si waat rek ma gis police yi ñi ngi ñëw si moom ma ne lii de dafa xaw a yee ma dem si police ma ne man booy bi léegi laa taxawoon si moom di wax ak moom te booy bi xaw ma ak moom problème police mu ne man dama waaru léegi c'est very good police officer mu ne ma Gambie ñëpp a mer amul what is the problème lan moo merloo Gambien si mu ne ma koo waxal rek pare na pour deflante ak yow léegi-léegi nii and it's true man mun naa la wax ne am nekk naa victime si loolu maa ngi ko door a wax tey yes mu ne naa waaj ma ne ko yoon bi ñu lu waa may bu ñoo dem si yoon bi ñu wàccee leen ko bariwul président bi laa si xam ak vice président yow da nga maa mun a maar man soo ma amee foo maa rombe nga romb ma waaye warloo maa wàcce yoon bi yow nga romba mun a amee Sajin Diallo génnee spray gaz pour man pare ma koy spray ci saa si soo imagine dag ma ne ko ne yow naa la yóbbu si yow mu ne ma fu la nee demal I will kill you man la Sajin Diallo demal fu la nee but what is Sajin Diallo
how many Sergeant Jallow in the police or in the army doo ko identify sa bopp mu leer su fekkee da nga bëgg lu leer loolu rôle sécurité bi la ci seen taxawaay ñoom tamit nu ma gisee lifinam bi structure am bi I know it's a somebody train yes yooyu dinañ ci ñëw mooy taxawaay tamit loolu dafa ñaaw ci so waaye police Mr Dam mu ne ma ne lan moo tax Gambien si mer so lu jaral lijjanti la parce que amoon luy raam si ñag bi la jëm te lu nekk si réew mi di dox baaxut du jur jàmm si frustration bi bari na yeah of course koo wax rek mu ba pare luy mun a rey nit dafa bëri lu ko amee léegi so we have to be careful in this country ba pare ñu bàyyi ko xel bu baax bu ko suñ bàyyiwoon xel dëkk bii nii fu moo dem du ñu neex de bu ko xol yaa ngi mer what is the problem lan moo tax nit ñi di mer boo si waxat pare na pour kele yàlla léegi nii gite ngaas léegi of course loolu yéeme na da ngaa waru li yéeme na trop ba pare xam naa kon ñu war a wax foog ñu génn wax ku mel ni ku fi fàtte naa sa naka la tudda ku ma fi amoon last time voilà fàtte na moom tamit c'est former police officer la woon bi waxoon naa fii ak moom bi keroog mu ci from waaw exactly Mr Foun ñu ngi ko nuyu ñooñu foog ñu ñëwaat dugalaat leen si système bi ak yeneen kilifa yi nga xam ne dañu xam wàllu kaaraange waaye suñ culture Gambien bi démb ak tey lu fi uutee bari na xam naa ne nag génération yi du benn waaye foog taxaw seetlu war cee am maam sa réaction ci li nga xamante ne mooy li am ci seen ci story waaye mun ña mu ngi laa wax ne njorto amal mun ngaa njort ne du bii rek wala ñi ñëw fesagu waaye mën naa am feneen wala yeneen dina amati waaye amul ci loolu rek ak yeneen yi nga xamante ñu ngi koo dëkk ci réew mi ci ay incident wala yu ci wàllu kaaraange mu doon lu yéeme léeg-léeg boo ko déggee sax dangay tiit foofu la yëf yi toll ndax ngay jàngatee siin bi nga xamante ne am na ba tey police bi teg ñi ci bokk loxo war nañ leen gërëm comme mun ñoo wax ci taxawaay boobu waaye am na lu bëri lu ñuy gën a xaar ci ñoom. jërëjëf Amadou mu nekk taxawaay bu am solo mu tiitlu lool te ñun ñëpp tey doon na doomu aadama war nañ cee mun a taxaw seetlu. jàngat bi nag war a yaatu surtout ma la ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee sax area boobu ñang ma léegi sa boor mu ne ko waa gis nga xam nga dafay tiitlu nga dëkkee ci area bu nga xam ne yow always and all the time yaa ngi séntu jéye ak fitna man suma bunti kër on complete building bi fa nekk daanaka campé booyi la ñii def lii foofu la ñuy campé seen yenn bagage yi foofu lañ koy denc ak yu jëm ci yooyu fiil bi bu yàggul dara ñoomu neen reyante nañ fa ci football field bi te foofu mu ngi tiim suma kër mu ngi tiim foofu noonu léegi nag yu mel nii bi ngeen ciy wax may gis story bi depuis démb ba tey xalaatuma sax ñi ci biti suma bopp laa xalaat ak suma njaboot because maa ngi dëkk ci société boobu dafay doy waar daw yaram sometimes nga baal ma dañoo dem dugg ci kër yi non ci kër lañ jógee di assault nit ñi waaye di leen terrorize ba pare jël seen ay moomeel bu fekkoon sax da ngay sàcc sax dem nga ne waaw waaye da ngay sàcc waaye nit ki ci boppam li nga koy teg rek leneen la te li nga ko yàggaa def non gis nga lii xam nga story bi démb la feeñ waaye ci dimanche bi ci guddi ci place Ajara fu ñuy toog noonu benn waaye dafa ñëw mun naa la ne xaafisul Qur'an la dafa ñëw alquran foo koy ekkatee mu teggil la teg mana sàng jógee ci loolu téye butéelu sàngara naan ba mandi téye téléphone mu ne téléphone bi daf ko sàcca na bu ko de mu ne dama ko sàcca ñu ne ko léegi téléphone bi nga xam ne da nga ko sàcca nii foo koy yóbbu mu ne maa ngi dem ku ma gis ku nga xam ne óolu naa ko ne moom mun naa ko jaay te du wax ne maa ko jaay ma jaay ko waaye yéen su ma leen ko jaayee fii mun ngeen a wax ne man maa leen ko jaay wasa xale jigéen ñi ndax ko ne ko léegi indi ñu xool mu ne xanaa da ngeen foog ne man dama dof mun naa la ko woon léegi ma ubbi la nga xool nataal rek xammee borom téléphone bi nga ne diw moo sàcc suma téléphone bi xoolal ñaawteef boobu man di def léegi da nga maa baal ñu dem US waxal Modou Lamine ci lifin bi ñu ñëwaat nga continuer si point bi nga nekkoon léegi incha allah kon ni ma ko junjee woon Modou Lamine Faye doomi Gambien la nekk fële ci US waaye tamit am nekk criminologist of course di specialize on law enforcement and national security moo tax saa yu ñu amee wàllu issues relating to security dañoo am mbégte am ak waxtaan ak moom ci yëf yi Mr Faye Modou Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax ba am mbégte amaat la beneen yoon ci programme bi fii ci Eyeafrica TV naka nga def. jërëjëf monsieur Kente waa si jaama jërëjëf mbokki askan yi ñuy déglu ak ñu nekk si programme bi right now di waxtaan
all right jërëjëf ñu gërëmal la ci time bi once again of course yaa ngi dégg léegi-léegi li ñu doon waxtaanee incident bu am ci réew mi ay incident la mun a wax wàllu ci wàllu kaaraange security related issues mu nekk beneen issue Gambien si bari am ci concern lan lañ ci war a mun a taxawee ba gis ne lu mel ni tey mun nañ ñàkk ay groupe form seen boppa ba nekk gang di attaque nit ñi seen kër di jël seen ay moomel waaye di leen teg métital yu doy waar waaye tamit am na yeneen incident ay jamante mu ngi bëri ci yeneen areas yi en tant que kii nga xamante ne sa xel dafa màcc ci wàllu criminology wala crime lan naka ngay jàngatee situation yu mel noonu ci réew bu mel ni comme Gambia. Well, jërëjëf question bu important na trop so ñun suñ problème bi as everyone could agree with me ne I mean any reasonable person would agree ne suñ criminal justice system bi dafa weak all the way governance I mean our system of governance is weak. So number one problem bu ñu am mooy suñ law enforcement officers yi ak police yi they focus too much on just show like oh ñu ngi wone online tey du nga nañ fii arrest nañ waaye but then when it comes to enforcing laws goes beyond just arresting somebody so that's just the initial step and then the following step moo ne you nga am loo xam ne ni di nga ko mun a teg si code bi ne diw moo ko def nga prosecute ko dafa convict ko so da ngaa gis ne ñoom dañoo arrest rek next minute nga dégg na nit ñi bàyyi nañ ko court yi ñu ngi xamuñ case yi ñoo jël xamuñ case yi ñu jël ñu ngi waste time yi nit ñi ko case bu ñëw rek ñu jël judges yi ñu ngi jël cases yoo xam ne sax ñoom sax xam nañ ne amuñ evidence credible evidence yoo xam ne nii sax ñooñu ne leen mun a convict violence so cases yooyu instead of ñu dismiss leen ñu jël cases yoo xam ne nii war nañoo propose si gars yi eventually xam nga nit ñi dañu jàppee full so nekk di dëkk boo xam ne nii court system bi dafa weak investigate dafa weak obviously ku nekk dafa wax ne xaaral ma dugal rek nañ ma génne so this is what we currently facing right now. ok léegi yaa ngi wax mais bi buñ jàppee nit ki ba pare li ciy topp mooy dañ koy atte wala provide evidence léegi dafa nekk problème waaye li ko dee waral lan moo dee cause tey nga gis réew bi nga xamante ne dañ ko xamee woon dal ak jaama ba ñu xamee ñu di smiling coast waaye léegi ñu gis ay doomi Gambie di involve si crime yi nga xamante ne kenn xalaatu ko woon comme yi nga ko wax ni ay gang ay jamante ak yeneen yi nga xamante ne yu doy waar la ci réew mi causes si as an expert lan nga foog ne moo dee trigger am na ñuy wax ne frustration la am na ñuy wax ne drogue la ak yeneen issues yi nga xamante ne mu ngi xew. Well, drug is a huge contributing factor in this case. At the same time, swing drug enforcement agency becoming they're weak. Can you imagine a whole police station handcuffs wala yow yaay toppatoo sa own handcuffs or sa own material yoo xam ne nii pour nga aar dëkk bi la I mean where ana xaalis bi nga spend yëpp understand nga so another issue more nekk ne within our law enforcement officials we have criminals among them too. Understand? They themselves are committing these crimes, right? And those are the things that we've been investigating our organization. So I may call him like for example, the Interior Minister, with all due respect to him, he is a puppet to the president, and in the sense that you don't mix politics and security, right? So let's just say maybe somebody did something, they always try to find a way to new rate case bi understand so da gis ne enforce law bi just one side the only time you enforce when it has to do with politics so that's another contributing factor once you enforce law bi ñu separate security from politics the pare ñu train suñ nit ñi loo xam ne ñu raidings léegi fi nekk nii the drug enforcement bi they cannot even raid houses number one because they don't have proper training. I'm pretty sure they don't even know how to enter houses. More than you see organization, because you come and say, like, train, do one video on how to raid houses and also make sure that you are mentally and psychologically prepared to take your life if you have to, because that's your job. That's what you sign up for, basically.
Okay. In the issue of the security and the policing system, I know someone like you, I'm going to concern the way police be wala security agency ni len wara muna support in terms of sen solwise wala ñu approach certain issues. Negi the police many believe ne ñu ngay def sen effort, you know, in apprehending some of these culprits ak luñ mun fuñ mun taxew ñu téye leen ñu bari rafet lool waaye emut fa dañ laak lu bari tamit. You know, loolu tamit boo ci doon wax nan la autorité yaa ngi tudda the Minister of Interior but the IGP and government entirely naka lañ mun a def ba gën a taxaw support police bi and then tey luñ soxla ñu mun koo def effectively and efficiently pour Gambien si gis ne tey ku nekk war naa nekk ci jàmm parce que loolu also important. I'm sorry, you were cutting out. So last part. Yeah, what I was saying, people like you come appear and police be sometimes is a concern. They didn't lack tamit materials, but I'm saying the role of the government. You mentioned the Minister of Interior, maybe IGP. Lan lañ mëna def ba gëna mëna equip police bi parce que police bi tamit ñu ngi try with the limited resources ñu am ñu ngi apprehend ñu ngi téye ñu bari yi nga xamantene mooy def kat ñaayte fii waaye ñu jàpp ne dañ manqué lu bari. So in your view lan la nguur gi war a def wala di of course pour gën a dimbale police bi equip leen ñu mun a stand to the challenges. Well, I'm gonna police they are doing a great job. Ko xam ne ni mu ngi dem toppatool boppam uniform mu ngi toppatool boppam gànnaay pour aar boppam kooku xam nga ne ñoom they have passion for the job. But the thing is, the people that are up there, ñoo xam ne ni ñoom ñoo war a support gars yi ñoo xam ne ni ñoom ñoo war a xam ne ok these people ñu ngi yóbbu gars yi ñu ngi wax gars yi ñu bàyyi seen famille pour ñu dem aar dëkk bi. But then xaalis bi joxuñ nga investing ci suñ security system bi da ngaa gis ne afana am na vidéo bu dem viral sax benn I'm not sure if you saw that immigration officer bi mu suñ boore bi am tubaab buy romba mu ne ko ne amuñ stamp pour nga génn. So da ngaa gis ne lack of training bi da pare ñi ngi ignore yooyu yëpp ñi ngi jël xaalis yi di ko dugal foo xam ne waruñ ko foo dugal. So that's another issue. So to fix this problem obviously man maa ngi sound like a broken record, so because I've been emphasizing this. They invest in security. It's simple. It doesn't take much to invest in security. Get a training ground. Foreign trainers and experts in it. Because you see new way, bring the train long fighter. Wala you buy the hard you know johlo hamneni is free. Or so even though it's free lasa. You have to trial nga jina dara. You know, try and invest in crime labs. More than high-profile cases, they are being compromised, and also no credible evidence is being provided. Especially, like for example, in this case, in this case right now, the crime scene was not properly secured. The crime scene was not processed. wasn't properly managed. And forensic evidence were not collected from this. Ku nekk mu ngi génn di wax ku war a wax mu ngi génn mu ngi compromise case bi so da nga gis all these things is part of training tamit so at the end of the day it's all from the top diggante IGP bi président bi ak into the minister bi they need to separate security and politics energy bu ñoo dugal si politique comme Minister of Interior di bàyyi liggéeyam muy dem si àll bi di ibi political bureaus yi di campagne président bi nañ jël energy boobu def ko seen liggéey ñu xam seen liggéey ñu focus ko on our officers protect them but officers right now so they are very scared so if you have officers going around being scared how do you expect them to save the nation but this is my question. Okay. All right, very well. Maybe because of time, one last issue. Of course, you might have also heard about li nga xamantene moy ki nga xamantene dañ ko téye ak another fetal li nga xamantene dañ ko sol recently ñëpp gis nañ di brutal attack bi nga xamantene dal na suñ police bi yow def ngeen ci investigation relating to the incident ak li ngeen ci xamagum of course xam nañ ne am na kiñ ci téye Ousseynou charge nañ ko so ko bi dafa war a start this month but then yooyu tamit bu xewee wala lu mel noonu ñu gis ne am na ñu jàppaat ak beneen fetal ci réew mi Gambien si buñ ko déggee mun naa trigger another concern yu mel noonu tamit lan lañ ci war a mun a jàngee moving forward pour mun a wax ak Gambien si waaye tamit avert such a thing happening again in this country. To people like you, I'm going to see concerned and def investigations as well.
clearly, at some point, you cannot blame people because man, you get talk they gonna Gambia, you know, I need security. At this moment, you will federal, right? You cannot blame them because if you have an institution, they're not doing their job properly. And let me make this clear. I'm not trying to criticize them. This is basically constructive criticism, right? So that is for protect our boppa. Your son is sa jabar or sa jagar ne ko dila protect from your family, you're gonna start protecting yourself, right? So you want to understand that people they have the right to protect themselves. So what are they invest in our security. You create you form a security sector reform. So in this case, in this case, arrest Nenko, charge Nenko. But before you charge somebody, you should have some kind of evidence to show them why system they create more, Japanenko, charge Nenko, you Nenko court for oppress a journalist because once court with them case with them not correct, you cannot talk about it anymore. So you see this system they're playing. So they're only playing with themselves. At the end of the day, if you don't protect people are gonna start protecting themselves. So why little minute them break the law? Why I want to balance that basically. In this case now to stop that nonsense, to make sure that people are doing what they're supposed to be doing, they need to start protecting people. And protecting people means that you arrest the person, take them through due process, not convict guy, then not send guy to prison or a fire guy or something. Why don't they Japanese within 72 hours they go on buy it? No, 72-hour rule, sir, they are abusing it. 72-hour rule, this is just a time. Police can arrest you and detain you without evidence within 72 hours. Why 72 hours should get evidence, then you don't want to buy. Why they get evidence, then they can charge you. So how can you charge somebody without processing the scene, without showing people you did your job, but evidence to link these people. So at the end of the day, case court, they solve. They unfit put them commit these crimes. All right, thank you. Jërëjëf Modou Lamine, appreciate nañ sa contribution. I hope we will learn one or two things from this and we'll keep talking and of course, on these issues. But appreciate nañ once again sa contribution. You fàttali like you are Gambian bi nga xamante ne foofu ci US and then nekk a criminologist, of course, specializing on law and enforcement, national security. Jërëjëf, thank you so much. Thank you, Mr. Kelly. Thank you so much. Modou Lamine Faye calling us from the US. Mu ngi woon ci line bi of course di waxtaane li nga xamante ne mooy ci xew-xew bi ci am ci réew mi parce que tamit different perspectives am na yeneen yi nga xamante ne bu xewee ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu sécurité da nga cee am pour mu wax nit ñi tamit gën a understand. I think those important. Maam dafa am foo nekkoon ci point bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci xew-xew bi fale ci Sinthiou Sori wala Sinthiou bi nga dëkkee ak gang bi nu ñoo mobiliser seen bopp ba tey def li ñu def police bi jàppaleen nga jàppul loolu dafa indi tiitaange ci ñu bari te xam naa ne bari nga ci morom of course li am nii moom daanaka mun naa wax ne ñu bari fooguñ ne Gambia dana toll fii. waaw jërëjëf Amadou xam nga fi mu toll dégg naa Modou Lamine mu waxee fu am solo ci xam-xamam. te loolu la jàng. mu doon lu am solo. réew mi nag daanaka dafa xaw a manqué lool. ñi seen xam-xam màcc ci wàllu sécurité dañ risaaf seen bopp pour ñu wax ñi seen xam-xam màcc ci wàllu loi dañ risaaf seen bopp duñuy nangoo wax te loolu buy am rek nit ñi duñ gindeeku te réew nit ñi bu ñuy dox ci di làmbatu rek kenn du xam lan mooy la ko war kenn du xam lan mooy liy àq ak yelleefam moo tax wax na mu ne bu dara amee ñu warut a wax wala ñëpp jóg waxandoor exactly doo xam kan ngay déglu doo xam kan moo wax li am ak kan moo wax lu amul waaw surtout malaa ñun media bi ñu gën ci am problème mooy ne ok am na ñu bari sax dañuy dem ba foog ne ñun ñoo war a atte non sen te ñun amuñ pour atte ndax suñ dogal amul détermination lu dul gindi askan yi pour xamale leen lii moo xew ñu ciy wax suñ xalaat ak suñ gis-gis amaana xalaat bi méngoo ak
reality amaana du méngoo ak reality waaye tey bu expert yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu yoon ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu kaaraange ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama dañ daan génn di wax ci lépp luy xew wax ak nguur wax ak askan wi nguur am na lu ko wax askan bu ne tamit am na ku nekk ci réew am na lu ko war léegi nag ku ne bu xamee li ko war muy dox ci li ko war bu boobaa ñun ñëpp dinañ tegu ci benn yoon waaye léegi nguur xam na li ko war defu ko askan wi xam li ko war bàyyi li ko war def leneen san bu boobaa nag pëccëxoo mooy am ci lu nga xam ne mooy indi li ñuy dund nii right now san because coming back to the reality of the story dafa nekk lu nga xam ne benn bi nga xam ne moom la ñang wax ne moo am Costa Road kese li fa nekk ci ay gang bu dul bii mun naa la ne mun na ëpp fukki gang waaye ñii dañ organiser seen boppa de ba tuddee seen boppa ay tour waaw loolu laa never again boobu never mind never again no is what I said xam nga lañ leen téye moo tax ñu reveal the name waaye comme tey gis nga may la ñi ci ko mbedd bi la ñuy toog ñi ci ghetto yi la ñuy toog understand nga li tax may la ci ghetto yi la ñuy toog ci grand place yi la ñuy toog understand ci open space la ñuy toog pour xam nga gis environnement bi ak society bi nit ñi ni ñoo dundee understand nga te lu ci ëpp démb rek maa ngi ciy waxtaan ak nit loolu laa ko wax tey boo xoolee Costa Road daanaka du ne new settlement la waaye right now li fa dëkk ci population nguur daf ci war a jël taxawaay ak matuwaay yu am solo moom Lamine mu ngi koo wax non taxawaay nguur of course ci situation yu mel nii léegi situation yu moo tax mu wax ne yu gën a xoolal investi sécurité Wellingara police station understand ci kaw highway bi bee nga àgg Costa Road amul benn police station all yundum police station ba fa nekkoon daane nañ ko because of this project amul benn police station bu nga xam ne am nañ oto am nañ équipement yu ñu mën a use sax pour tey bu problème amee ñu def daar dem solve problème bi am nañ benn waaye comme li nga wax amu fa mu si boori ak këri ay ji bi soriwantewul si gannaaw jaaweel bi non si gannaaw just flying over bi noonu xam naa foofu si këram ak police station presently fi mu nekk store la ak këri ay ji bi soriwantewul just less than 50 meters waaw am na bu ñu nekk di tabax boori jaaba building bi fan naa pare na dañ ko war a sànce pour gars yi mën a def seen liggéey fa foofu parce que yooyu yëpp dina tax benn nit ñi cër bi bu ñu war a jox police bi sax duñ leen ko jox waaw nga fekk benn nga téye nit yóbbu ko ci benn ruq ki nga téye sax xam na ne lii moom no it doesn't tell well this is it léegi xam nga moo la yow mu leex la ne police station bi nga gis nii tey police officer bi uniforme bu baax bu ko solee moo ko jëndal boobu understand kooku naka nga koy nawee absolutely handcuff bi mu amee am na ci ñu nga xam ne ñoo koy jëndal seen bopp clip ko ci seen lii pour ñu xam ne sécurité pour ñu xam ne sécurité lañ ñan la war pour ñu def ko is government is a responsibility pour ñu écoute ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sécurité personnel yi ba ci biir réew mi ñu am différence ak man civilian bi understand waaye ñi écoute leen tamit warut tax ñu use that advantage against us ba loolu di indi retaliation bu nga xam ne tey yeneen ko doon wax ci ginnaaw xam nga coming back to the truth and the reality of nit ñi meruñ nit ñi amuñ leen ndax nit ñi dañ xiif te nit yu xiif dañ mer xam nga ngay xëy lekk jóg dem lijjanti loo lekk nit ñi foog na yow xiifuloo yaa ngi xiif li tax mooy boo xëyee dem lijjanti ndéewoo boo ñëwee yaa ngi xalaat looy reeree añ waaw non loolu laa la wax nii nga xëy teg li nga xam ne moom moo nekk ndéewu xam nga kër yu bari sax lu métti dinañ mën a am fu ñuy tegee cin waaye foofu dañ koy dem lijjanti waaye ndéewu ak reer problème la ci biir réew mi te loolu yëpp li ko waral mooy réew mu métti te lii umpul président Barrow umpul nguur gi ndax ki nga xam ne moom moo nekk speaker of the house daf ko wax mu ne nguur gi nañ def seen matuwaay def seen jéego ndax nit ñi ñu ngi xiif te nit ku xiif nit ku mer la moo tax may la mer bi nga wax noonu nit ñi amul lu leen mer la lu du xiif waaw bu mu ko waxee waxaatu ko de waaye ba mu ko waxee waxaatu ko waaye loolu ba tey dara soppeeku ci waaw moom kay dafa wax gars yi ñu ne ko ne expliqué li nga ëpp na non waaye li wax ëppul bu duggee office am gars yi loolu mooy li loolu kay moo tax mu ñëw génn na pour clarifier de dana leen ko miscoot ak yooyu ñu ne ko non waaye li nga wax jarul daw responsabilité li nga wax absolument loolu mooy dëgg waaw loolu moo am li that is the truth and the reality on the ground waaw far la rek waaw exactement position bu mu nekk léegi yooyu mooy problème yi ci ñi toll ci saafara ci xool naka la ñuy def pour nguur gi indi ay matuwaay ak jéego yu nga xam ne dina tax tey nit ki ci réew mi loo munta ñàkk daf lay leer ne teg nga ndéewu añ ak reer waaw léegi maam
yow ngay xëy di gont waaw san ñi lay fay weer bu weer dee boo fayee luwaas mënuloo cee jënd saaku ma waa léegi ak li nga wax ni yëpp am lu mun a nangu la réalités lañ nit ñi sonn coono bari na xiif bi ñu bari ñu ngi struggle pour lekka but ndax loolu justified na pour ni tamit bàyyi sa ay doom wala ay xale nekk ci benn koñ ñu leen di seetaan ñu organise seen bopp dem di dal ci kaw nit ñi di jël seen moomeel di leen teg ay métit loolu tamit dara justify ko foofu laa ñëwee xam nga man am talking about the side of the government of its responsibility. No, absolutely. ci kii fi mu waxee ne tey nit ñi ok officer bi waaw on san ministre bi waaw directeur bi man ak yow yëpp xam nañ ne tey booy dox ci mbedd mi daf lay leer ne nit day dox ba tampon oto ndax li xalaat ndax mu ngi xalaat fan lay dem on san waaw surtout booy dox da ngay dajeek nit yow boo moytuwul mu leer la ne kooku jaral na ko yéen ñaar ngeen rayante li ma dafa dal nit waa jaa ngi téye puus waa jaa ngi téye puus muy puus after dama rey sax li xew wooy man maa ngi ñëw maa ngi suma rayit de wala maa ngi suma rayit rasarga moom mu ñëw dafa bàyyi rayitam mu ñëw maag moom ñu dajee kak mu taxaw anasar mu ne du dugg ci biir ndox bi ware ko léegi yow lan nga bëgg a sëñ bi mu ne léegi taxaw ba ëllëg ma xool kii ware ko booy yow est-ce que xam nga lan nga mu ne dama ne ndax fii dafa right wala du right non léegi da ngay gis yéene si kaw tali bi wala ci mbedd bi non di ngay yéeme waaw soo ko bëggee liggéeyante rek mu tardé non loolu laa wax man dama def rek gën a nii rek dem sa yoon waaw ci bunti ba taxaw mooy place boori ñoom aboo noonu costo waaw sa fiñ cléya noonu yoon bi ma gis booy ma ne ko booy xam nga kabala adda ma ne ji taluñ right left pousse na maam talul right waaw definitely loolu te wax na te kooku boo pare woon pare na ba am na nité bi moo war a ñëw ñu mayante rek non léegi lu may nekk bàyyi la man tamit yoon bii nii keroog dama gis ñaari nit foog ngay doxal nité rek nité loolu laa la boo doxal nité rek da ngay am dama gis ñaari nit ñu defante ak ba léegi man loolu def ma yi ay ñaari mag tase si benn léegi xam nga poto bi mu ngi taw léegi poto waaye moto bi dafa paak ci yoon bi moo ñang moto bi dafa taxaw léegi am na benn space bu ndaw bi nga xamante nit mun na faa dox jaar diggante moto bi ak fence bi ñaari ponk la ngo tase léegi instead kii taxaw may kii mu jàll ñoom yëpp ñëw ñu taxaw bu ñëw si bi digga bi booy ku nekk di kutukuru sa morom di puus yi mu ne man léegi dama taxaw di leen xool comme film I couldn't just imagine nit yow mun loo arrière within a second kii romba nga jàll ñooñu ñaar mu ñëw ñu tase si digga bi pam léegi nga ku nekk di may saw ni side bi di doxee noonu di kitikit may leen how can nit ma ne la bët loolu la xam nga lan moo ko réew mi foo la toll ci ñun Gambien bi non soo ko riidee yow da ngay waru si yàlla sax egg fa mooy li man nit ñi nañ xiif waaye maam xiif bi moo tax tey Amadou yow miy dem non déglul gis nga waaw moom ku xiif moom doo a hungry man is an angry man that's the same absolutely tey yow man maa ngi xiif ne maa ngi war a dem dajeeg ñang mu ma war a jox $200 suba Amadou bugg a tardeel tuuti rek dawee kii dafa yeb sax balaa ñang di romb balaa ñang di romb because yow sax no it's crazy absolutely am tey dafa métti dara si problème la ci biir réew léegi nag ñan la war mooy nguur because of tey ni tax ñuy wax nguur mooy orientation bii tax nit ñi mun a am fu ñu lekkee nit ñi mun a am lu ñuy naan wareefu nguur la waaye bu ñu ko amee ba pare ak nan lañ koy amee wareefu waajur yi la mën a seet yow waajur bi jur sa doom tey man su ma xëyee may nelaw suba ba ngoon ko dama koy wax ma ne tey yow nga jur doom mu xëy suba ba ngoon muy nelaw nga toog di ko seetaan buy jant bi di so mu génn balaa nga koo gisaat fajar na mu ñëw fëgg la yow yaay bi nga ubbil ko muy góor muy jigéen lan mooy responsibility léegi mu ñëwee mu jox la nga jël exactement comme anti hadi ni ko waxee woon est-ce que tam ba léegi xiif yóbbeewul parent boobu loolu waaw loolu laa la wax ma ne ba léegi parent bi kuy ñëw doom bi génn guddi ñëw fajar jox ko mu dem marché est-ce que tam du xiif moo ko yóbbee loolu tam comme li nga wax nii léegi xiif su fekkee daf ko yóbbu la ndax dina ko mën a bàyyi tam is what I said léegi nag moo tax may la responsibility bi dafa war a nekk common responsibility waaw ñëpp la parent bi am na wareefam nguur am na waaye nit ñi tamit nguur am na wareefam non nit ñi sax ñooy force nit ñi ñoo war a force def seen responsibility nguur doo la ñëw mottali nguur mottali rek tamit nit ki tamit mënuloo toog nga tegalal sa loxo nga ne da ngay am especially fu jamono toll loolu mënul nekk yow da ngay def sa dem waaye mu leer la ne xam nga ñiy def acte yu mel nii mun ngaa jàpp ne bugga lu yomba la non loolu laa la wax nii waaye tamit bu ñàkk ba pare dafa métti de dafa métti de lii life bi métti la te dafa laa óor ne sa mujjantal du baax xam nga lu tax may la dafa yow mujjantal bu nga xam ne du mujj fenn fu dul mayeltu au feneen au joos wan so loolu amul njëriñ li tax may la parent coming back to us quickly our responsibility as parents mooy ne tey yow mu leer la ne sa doom gis nga ko
understand bés bu ñëwee sa kër bu eewoo pour mu xool la sa problème la understand benn kanamam bi yëpp toj nañ ko ñaar understand yaramam bi yëpp yàqu na mu ngi naan ñooñu sax seen parents du leen gis boobu non bu dee ñi nga xamante ne moom bu dee tel leen naan bi seen parents du leen gis ñi seen kanam yi di tojee wala ñu jam-jam leen parents du leen gis waaw is what I'm saying affaire bi toll na ba ki nga xamante léegi parents yi leen dee attaque am na ñi nga xam dañoo dem jël seen xam naa we deal with the story of Bakaw fii ku nga xam ne tey ci biti la doon jëlee ba mujjee ci kër gi lu nekk ci néeg bi mu koy jël fan la mujjee dóor yaayam mu jur loolu lu ko gën a ñaaw am na léegi nag li tax may la nguur dafa am responsibility mooy ne tey expectation bi moo Lamine mu ngi koy wax ci ginnaaw tuuti man gëm naa ne ministre bu mu mënta nekk ci ministre ci nuñ doxalee suñ tëgginu nguur mun loo génnee ministre of interior mu war a ànd ak président wala mu dem feneen waaye dañ am ñi nga xam ne ñoom ñoo amee office yu nga xam ne seen responsibility direct population bi dafa am expectation bu ñu am si ñoom muy IGP muy directeur yi nga xam ne ñoom ñoo exemple director of SIS nga am director of nga am commission of anti crime ak yeneen ñi nga xam ne ñooñu daf la leer ne seen responsibility lépp mooy naka la ñuy def pour aar askan wi ñooñu dañu war a def seen kéem tolluwaay kattan tey exemple costorool fi ñuy waxtaanee nii waru ta umpa Ablaye Sagnang waaw moom saat boobu la dëkk foofu la dëkk moom sax dafa jege ak bagage waa léegi territoire bi ñu leen wax nii yëpp xam na ko moom war na koo xam war na koo xam tey bu fekkee moom amul direct information sax benn rakkam ñaar magam jabari magam wala mbokkam bu ko jege war na cee xam dara war na cee xam lu ko leer ok léegi ñooñu war nañ ko mën a informe te moom war naa jëlee si ñooñu information sax ne situation because man ñi fa dëkkee ñoo ko wax lasan lii di xew Costa Road yëpp am na ci lu nga xam ne ump ko because li xew mooy am na time bu nga xam bu ñuy defar yoon bi gars yi dañ yóbbu garage bi ci boori bunti këram te most of di it bandi yi ak booy yi nekk wëyu yëpp ci garage yi la ñuy dem kon da ngay dem di dugg moto ni taxaw di dugg moto comme yow rocci sa téléphone bi man de tey suma bii demoon na ba pare suba si nit moo ma dimbale ci moto bi exactement léegi yow yaa ngi dugg moto ñoom ñu gis sa kalfe waaye moom bi mu xamee ne lii bokkul ci lu nga xam ne dafa féeboo society bi mu nekk muy këram daf leen génne area boobu ok léegi waaye tey foofu laa bëgg a ñëw maam to an exception of ne mun naa aar boppam waaye pare wuta aar askan foofu laa nekk wax foofu laa bëggoon a ñëw ñu ne dégg ma ci njëkk moon ña fa maam fu mu jeexale exactly foofu laa bëggoon a ñëw tey moo laa mu ngi ko wax nguur war naa équipe police bi waaye tey police bi nga xamante ne boo ko fekkee ci police station bi daanaka noo ko war a respecté doo ko respecté police bi nga xamante soo gisee nu mu soloo da ngay doo mind sax def li ngay def doo ragal waaye li ci gën a yéeme IGP buy jàll wala nu mu dëkkee moom am na kaaraade boppam bu set. non këram kay moom ñaar ñettam fa moom. exactly ak ñi ko jege ak mun ngaa wax ne ñoom député IGP ak interior ministre bi léegi ñooñu am seen sécurité bi waaye ordinary Gambien bi nga xamante yow yaa ñoom ñoo tax nga nekk ci place yooyu tey ñooñu ñu ne seen kaaraange nekk ci xottu gerte est-ce que loolu système boobu du wax bi rek moom moo fee bari xëy na police bi ñu ngi def seen kem kattan waaye xam nañ ne dañ manqué yu bari système bi lañ war a seetaat comme maam ni nga ko waxee. of course loolu tamit problème la. looloo war a am waaye tam balaa nga xaar nit ki yow sa bopp da nga war a aaru. exactement loolu nag la réew mi amul. loolu dañ ko manqué le. waaw wel ku si nekk kilifa yow am nga li la aar already parce que di nga am ay yaayu oo bu dee kilifa soldat dina am ñu fa nekk. something lay la waaw wante war nañ bàyyi wax réew mi comme noo ko waxee. foog ñu seetaat mbir yi nu muy demee. parce que ñoom. ba pare askan bi tam. man buñ ne den góom Gambia daf may jaaxal. how can you spawn a political party nga bil ay bureau si région si bëri et police station mun loo koo bil loolu gëm sa réew la loolu interest la wax naa la am te interest bi it will come back dafaa ñëwaat si ñoom ñoom businessman yi sponsor these bureaus these bureaus yi nii nekk si région loolu moo tax ma ne foofu lu tax mënuñoo bu fekkee ñoom ay patriote lii leen mais war lu tax ñoom mënuñoo sponsor police station loolu laa la ma ne foofu exemple defuñ ko am na nit nga xam ne da ngay dégg lu defar bureau bo am na boo demoon tey wasu mais bi fi police yi di nekk ko correctul boo demee bureau bu ñu fa dem moo ko gën a correct waaye mun loo ko su fekkee ne ay citizen ngeen ñu gëm réew mi ñu bëgg a réew mi nekk businessman am ñu leen a sécurité ba seen business bi mënut a yàqu nga liggéey ko fi nga mun a defal parti bureau mun loo defar mun loo sponsor waaye bu ñu demee ba réew bi nga xamante ne toll na nit ñëw wax mu ne moom man sama political parti moo ma jaral moo ma gënal moo ma gën a jaral sama réew moo tax dafa ñaaw loolu problème foofu leen toll nag right now bu la sa parti jarale ne dem sa réew buñ tolloo foofu est-ce que yii dana oli nu ko maam di wax nii foofu stooleen ñaari stooleen luwaas bari na soo demee feneen ngeen sànjal fu ñu nekk moomuñ ko këri jàmbur la te foofu c'est open place mun nañ fa am leen ne wane nañ fi image waaye doo gis benn businessman
bu ànd ak ay gis def ko but ànd na ne président bi di ndamoo samp neen ay bureau te loolu ñun ay police station moo ñu ko gënal jënd ay moto jox ko parti ñun jënd ko jox ko ay police moo ñu ko gënal bu ko loolu yaa ngi dimbale nation te li ngay def noonu pour sa just interest moo tax bu gars yi waxee ne ñu naan non ñun defuñ ko ay business ma ne ko ñooñu they are not citizen and they are not doing that ngir yàlla non defuñ ko ngir yàlla dañ ko def pour jotaat ko te dinañ ko jotaat Amadou this is why dëkk bi mu métti everything is cost nguur du si mun dara parce que Amadou saa yu ma la dimbalee li tax ma dimbalee yow su ma liggéey doo ma si mën a def leneen foog nga bàyyi ma free ma def man tam leneen soo loolu baaxul si réew nañ ñoo waxante dëgg te Gambien si ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu dimbale suñu police bi comme que nguur gi lim si mun bariwul te mu ngi see traité police station bu amul moto soo fi demoon léegi ne am na lu xew si marché bi balaa ngaa dem au lieu cross bridge bi di dem di leen oo c'est problème ñu agsi loolu dem c'est propre loolu moo fa nekka soo war nañ ceeñaat mbir yi dëgg war nañ ceeñaat mbir yi comme noo ko waxee war nañ ko ceeñaat buñ set yow bul gis ne yaa ngi séef rek waaw te su yàggee attention yow soo dëkkee di séef rek nit ñi séefuñ su yàggee mun ngaa ñàkk a séef yow tam soo war nañ bun a bàyyi xel police bi luy sécurité am nga dem ba dama si daan lifin bi mu am changes bu am ifin Sénégal si làmba waaye ñu mën a ko ne mu ne ko mais police yi lu sol toni lu solul toni moo ëpp bëri na koo dendat fekk policier la I like that security am na fu nga xam ne nii war ngaa mun a sol uniforme but am na fu nga xam ne nii war la sol yi da nga war a ñuróog kii def li bon ndax nga mun koo téye because yow am na nooy men bi ñu la gisee jàpp la so this is why ma ne director of SIS bu ci es bi sax so booy foog ñu indiwaat lu mel nii ñu NIA doon liggéeyee ba mu des jàpp ak dóor ak lifin dañuy moytu de parce que ñoom non my friend man dama gisul man xamatuma sax mais bi time boobu noonu ak NIA lu mu nëbbatu li nga la ñuy joxañ la ne booy diw sax la de moom la de time boobu doon bu la ne moom la rek moom la pour léegi pour nga gis na ne kii SIS la sax c'est problème système bi lañ ceeñ doxalin bi ak ñoom seen ay xanaa na fekkoon nga xam ko rek de ba Amadou foog ñu wàcc si biir fil bi jéem a jàppale nit ñi because li problème bi mooy ne ñi def ñaawtee dafa bëri te suñ police bi ñu ngee traité ak tout suñu am wat Amadou bu ma seenee convoy police bi ñëw pick up bi ñëw wee dama waaf ba nga romb ma génn nekk si li ma nekkaat waaw kii mu wax ne dafa mel ni dañ dee show loolu moo fi nekk nag waaw lu ëpp loolu doxalin loolu doxut seconde li maa wax na lu am solo suñu borom xam-xam yi nañ génn ñu wax ak askan bi bu sa xam-xam màccee si économie génnal nga wax ak askan bi bu màccee si kaaraange bu màccee si jàmm bu màccee si naka la ñoo def ba réew mi dem génnal nga wax waaye wax bii dafa métti moo Lamine Faye ñu ngi ko wax lu nekk man dégg naa ko benn rajo ñu kool ko am na som Gambien si nga xam ne loo waxu lu Amadou moo baax parce que moo amee réew mi wala parti mi dañoo wax ne yow opposition ko maa ko dégg si rajo yi ñu ko kool daf mën a xari waaye mënut a ñàkk parce que Gambien bu ko neexoon mu tëj téléphone am nekk Amérique di liggéey di wax ak Gambien si ba lu mu jàng mu ngi see jëriñ ñu ne ko naa ko ñëpp si nga liggéey réew mi moo gën nga ne foofu da ngaa jaxase réew mi ku ko xamul lu muy wax moo la mi lu mu nekk di wax jaxasiw réew am nañu ko xam na teg si réew mi waxuñ ko kon neen ba Gambien si bàyyi kuy wax ñu ne dafaa jaxase li may wax is very interesting bu ko police bi amoon jël xam-xam la nekk di wax waxul waxi jaxase te moom mu ngi koo dégg radio boobu moo ko dégg mu ngi koo dégg te Gambien si bàyyi loolu te ma am lu mu la ñu am nañu ko fi am waaye boo gisee mënuñoo wax lii moo tax tey soo fi ne police bi amul nangam lu ñu def du nangam keneen jógee fële ku faral nguur ñëw ne la yow opposition yooyu leen war a bàyyi te borom xam-xam bu waxul nit ñi jëriñoo xam-xam waxuloo jàngalewuloo kon yow fan la ñoo jël loolu du xam-xam loolu yow rek yaa ko xam xam-xam moom buy am rek dama xam Amadou xam mu door a tudd xam-xam waaye bu yow nga xam rek toog loolu xam rek la yaa ngi si toog man moom apprécié naa ko mu ngay wax lu am solo te lu mu am na leneen màcc yi ñëw ak yeneen fànn yi ñëw wax si biir réew mi am na doomi réew yi si am xam-xam ñu ngi ko waxee waaye dafa mel li muy wax ni sax am na ñu dafa mel ni dañuy ragal a wax waaw nit ñi dañoo dem ba ragal maan boobu fuun boobu noonu fuun waaw am na lu mu xam waaye keroog dafa toog mënu ko comme tey waaw parce que luñ doon wax daf ko yitteel ci police yi lu ñu wax ci wàllu communication sax bu jàpp Gambia is a very sad country Gambia dëkk bi dafa daw yaram nonsan fanaa ne ci dimanche bi ñoo regee ñoo indu xam nga moom tam mu ngi koy wax waaw suma bëri waaw he was a serviceman understand nga ci yu bëri waaye coming back to fi nga doon waxee noonu sometimes tamit it is very funny dañ dee jaxase development administration ak politique in this country understand waaw ci ñenn ñi waaw ci ñenn ñi ci contexte yu bëri waaw te foog ñu understand ne development fépp fu mu ñëwee towards interest public bi kenn waru ko politicize because li ngay wax nii tey exemple ci businessman yi gis nañ Aboubacar Jawara bi mu fi sampee police station amul lu mu ci déggut
amut lu mu ci déggul te Gambien yi ñoo ko doon wax léegi nag ku mel ni moom ak nguur gi ak sécurité bi yëpp mun nañoo moytandi ko lu mel noonu parce que lu ñuy jàpp rek mooy even ci wàllu fetal yi bi ñuy wax moom am na time bu nga xam ne wax nañ fi ci ay xibaar ba problème moom Mamadou Sabally bokkoon na ci yooyu lu feeñ ci lu nu mel maanaam ne indi woon na fi ay fetal dugal ko ci biir réew mi kooku nag bu demee tey ba samp police station maanaam pour jàpp na ne police yi soxla nañ li nga xam ne mooy ndimbal ci yu mel noonu keneen uuteeg moom gis-gis politicize loolu to an extent bu nga xam ne xam nga olof Njaay daf koy waaye xam nga lu baax waaw lu baax rek la mën a doon ak maam ak li nit ñi mënoon na wax police bu gaa yi la koon man ñu bëri ci Gambie dañ ko apprécier parce que lim defoon waaw loolu laa ma ne ñu ëpp si Gambie waaw loolu la wax ba pare maam léegi ak loo fi mënta def nit ñi dañooy ŋaññi am na ñi nga xamante fu ñu utee gis-gis waaye am na nag yi nga xamante ne dafa am fu mu génn moon ña li may wax nii loolu tamit parce que mënuñoo toll ma ne li moon ña wax dama ci ànd 100% ma ne loolu moo war a continuer mooy businessman yi seen interest dafa war a nekk public bi government daf leen war a support kese government lu ëppal lu muy defal businessman yi mooy conducive environment la leen mën a jox understand waaye ñen ñoo nekk consommateurs yi ñin la public bi ñin ñooy dem use seen products yi ñin ñooy dem use seen service yi léegi nag ñin ñooñu buñ toogee ñi gis ne ñii de amalu ñu benn njëriñ ñi téye suñu loxo lu leen nguur mënut a defal bunt yu leen nguur mënut a ubbil ana njëriñ man lay am léegi nag ngay dooleel nguur wala a political party bu nga xam ne is government in ruling understand nga xam nga nag loolu moo fi nekk wala moo fi ma ne te moo fi yàgg a am sax is what I'm saying waaye the new dispensation of our new democracy and the new Gambia that we yearn for understand nga 2016 dañ gëm ne changes dafa war a am changes bi war a am mooy ne politician ak opposition niñ gisee nuñ ko doon wax honorable Mama Kandeh dem jëriñ baykat yi ci kaw gi defal leen ay bohol ñooñu ndax gisuñ seen bopp ci wàllu ndox ci loola understand loolu tey daf lay leer ne bu la ko nguur defaloon da ngay ne gongo keneen ku la ko defal gongo nga léegi am nañuy fexe dox ci wax ci ba tey Mama Kandeh sax dem na ba loolu defatut ko waaw léegi loolu la loolu non xam nga loolu bokkoon na Mama Kandeh nekkul ne moom kenn 100% moo mënoon loolu loolu la having support of businessmen yu nga am ñoo nekkoon ci gannaaw léegi those businessmen suñ toonee dem di support government because of am nañ a ruling party bu nga xam ne ñoom gis nañ ne ñooñu la ñoo support tey ndax waruñu woon a dellu tamit ruling party boobu noonu muy dimbale askan wi te réew mi mu ngi ñàkk ndox de non loolu la bay ëllëg réew mi lu amul ndox moo ëpp lu ñàkk ndox non ma ne ñu nekkee ci pour mu leer waaw yes fii rek nga gën a bàyyi waxuma la yes joolaaj bu ma nekk dañuy toog full day ndox du am ñu ngi ñàkk ndox te benn fi na amul si boobu beneen affaire la maam am nga alaaji Jawara boobu bi mu sampee loolu is very because police ba lakkoon man dem naa fa boobu ni tàng na la meloon ni bitigi tàng na noonu la meloon amul benn structure comme bitigi tàng na rek la woon nii so bu mooy lakka buñ ko lakka balaa moo fay ñun bokk àgganeen fa gis naka lan fayal yëpp doon lakk waaw xoolal tey buñ leen tabaxal boobu ku ko wax dafa méngoo ak jamono wax lu ne des na si yow te loolu mënut a ñàkk waaye loolu askan bi de loolu lañu leen bëgga loolu la waaw loolu mënut a ñàkk nag maam loolu moom mënut a ñàkk léegi final réew mi ak ñun suñ boppa ñu nekk patriotic citizens yu nga xam ne whenever it is about development buñ xool Amadou la buñ xool Ñang la nañ xool Gambia as a country because yow war nga koo defal Gambia am Ñang war na koo defal Gambia bul xool ne ànd naag moom wala faruma ak moom développement bu ñëwee ñëw na service moto understand waaw kañ nga gëj a gis government mu jënd moto faya sa non UDP kii naka talib sax def na loolu kañ la KMC faya sa amul moto yi doy de KMC ba léegi bourse bi dafa war a am police station naka la faya service ba léegi amul costarut dafa war a am léegi pour ñu round up on this issue bi gën a ubbi line si tamit nit ñi mun a call joxe seen xalaat si situation bi xam nga dafay baax tamit léegi-léegi ñu jël few calls benn ñaar xam naa dana indi tam incident bu am fale ci Bijilo quickly rek mun na moom ñu fa demaloon moo gën a wax situation bi ak lan lañ mun a jànge tamit ci incident boobu but in conclusion in this case ku nekk 1 minute please am na fu yëf yi tolloon est-ce que bu trend bi mooy ni yëf yi di demee incident si wax naa ne am nañ bu xew Banjul jamante am na fa balaa boobu déggoon naa beneen ak li mujjee am ni te yéen a ngi wax ne Costa Road kese am na yeneen gang yu nekk ci yeneen area te ñu ngi defee na lu mel ni est-ce que buñ ci jëfut ay jéego police bi gën a taxaw jàmmaarloo ay ñi koy def duñ toll situation bi nga xamante ne ni demoon nañ fi fekk ay nit seen kër di rey leen ba président bi génn na wax ba teg army bi stand by buñ defut lu war duñ tolluwaat ci situation boobu. man nag Amadou su ma la waxee ne man tiituma si man tiit naa si. ci affaire yi du moo demee. yeah of course tiit naa parce que man
never mind ma ak suñ jugi ñoo toog xam ne léegi ñu dem sayti maam te soriwu fa xaw ma ne never mind loolu mu ngi fa ñooñu mais bi ñu ngi si sa biir it's not safe li si des mooy ne ñu gën a dooleel suñ sécurité rek loolu laa si xam ba pare sécurité bi di dox si koñ without that AK-47 ak pick-up booy immigration laa gis booy ñuy jël gali pour mun a jàpp seen nit ñi ñu soxla di jël softaj waan pour lan mufti sol seen daala bi rek waaye da nga xam ne bu ñëwee ba si yow jox la carte so waaye lu tax ñuy def loolu bu bu ñu ma tey gisee immigration mi xàmmee ne ko dañoo daw bu immigration di jël gali di ko luwaas di dem di jàpp ay nit ñi moo fay ñuy fay lifin waaye lu tax ñun suñ sikkee di beneen police au PIA yu mënuñ ko pour jàpp ñuy dem di rey nit ñi di attaque nit ñi te léegi ñoom seen gële-gële dafaa fees tep te bu dee pick-up bi du fees bu ko ku leen seen daw stratégie la loolu la gars yi war a use ñoom tam di dugg si koñ yi mel ni ku amee taxi fekk du taxi nga mën a gis li ngay jàpp waaye gële-gële gars yi toog ak AK yi ne nii bu ma la séenee damaa daw ba pënd bi naaw ma làqu boo rombe ma romb waaw du foofu lii moom dem fi ngay àgg fi ngay dem rek la foog ñu soppi doxalin foog ñu soppi doxalin pour su ñu mën a gàttandu of course askan bi tam am nañ si ba nga jàpp ne askan bi tam am nañ si responsabilité bul gis ne doomi Amadou o doomi maam mu ngi si mun ngaa yoo lenku ndànk dem si police station nga wax ko fa ñoom it nag bu demee ba ëpp buñ ku ko si sa koñ am sa doom bokk si oo sa doomi tante oo sa doomi dëkkandoo waxuloo ko ngir loolu li fa am yow yaa bokk si ñi ko yokka parce que police bi cannot be everywhere ba nit ñi fu ne ñu ngi fa te xam neen fu ñoo defee lu bon gis neen ko neen dem wax ko ñu ko war a wax ñooñu dem fa su dul loolu xay mooy am ñu door a oo police balaa ñoo ñëw fekk lu am na foog ñu bokk si ñoom itam nekk police ku nekk police nga ku nekk war ngaa nekk war nga mën a nekk police réew mi foofu la toll rek absolument foo gis luy yàqu dama nga wax ko police mënu ñoo ne fu ne maam wax nañ ci nguur ak police bi nu ñu war a taxawee pour avoid situation buñ dundoon ci jamono ci réew mi waaye trend bi nu moo demee wax naa ragal naa ne bu fekkee ne defuñ ci ay jéego yu mat mun nañu toll situation bu kenn ñaanu ko kenn bëggul ko ci réew mi jàmm ak dal lañ ñu xamee waaye tamit nit ñi mun ñe mu ngi ko wax léegi nit ñi dañu am responsabilité surtout kilifa yi ci koñ yi am na yeneen yi nga xamante sa doom wala sa jarbaat wala sa rak mënut a def yeneen jëf yi mu ñëw mu nekk si kër gi nga bàyyi ko mu tëdd mu nelaw loolu tamit problème la so yooyu ñu buñ ko seetaanee yëpp si ñun lay koppuwaat lan lañ ci mën a taxawee waaw liñ ci mën a taxawee wax naa ko ma ne collective responsibility la waaye gis nga responsibility bi ki si jiitu mooy di head of the state président Adama Barrow waaw li tax may la man dama gëm ne rek man fii moom lay waxal li tax may wax ak moom mooy ñun ñëpp dañ ne new dispensation new Gambia démocratie la ñoo dunda waaye démocratie bu nga xam ne tey boo limee 2017 ba tey li fi am ci nit yu reyante nit mënu koo wàññi ci compté ndax loolu nag tey moo nekkoon li taxoon ñin ñee nañ soppi nguur laaj la te man boom bëgg naa mu jël ci taxaw seetlu jàngat mooy ne démba de lu ëpp ci liñ gisoon li doon am ci reyante wala nit ku doon toog ci këram ñàkk a tiit ñàkk a nelaw mooy lan nit ku nga xam ne ay njabootam ñu ngi ci soldat wala nit ku nga xam ne askanam ñu ngi ci politique nga ragal ne everyday mun na ñëw appoint sa papa ministre tey xëy ko dàq yóbbu ko mile tout sa rak sa doom bu nekkee ci service bi any day mun nañ ko accuse ne bokk na ci atem coup ñooñu ñoo amoon problème mu seen xel yu ñàkkoon a dal ci biir réew mi waaye tey man su ma génnee di fekk ñib si ma su ma yaay du tëdd because of territory boobu nu mel keneen noonu foo mënta nekkee ci biir réew mi ndax loolu mooy tey liñ doon xaar dañ soxla nguur gu nga xam ne day taxaw ci kaaraange askanam ci taxawaay bu nga xam ne liñ am ci sécurité li nga xam ne moom moo nekk sectors bari na te lépp dama gëm ne life and livelihood of doomi aadama yi mooy li ko yitteel te loolu moom mooy seen taxawaay moom mooy seen wareef te président bi moo nekk di chief of li nga xam ne moom moo nekk lii di mboolem takkader ci biir réew mi mooy appoint mooy joxe order kon dama gëm ne waxuma ñi delloo si waat ñooñu defuñ seen wareef waaw loolu la ma ne ñooñu defuñ seen wareef man what I'm saying mooy dalee ko ci IG dalee ko ci député IG onosana interior minister onosana minister of defense yooyu yëpp am nañ ko te ñooñu ñëpp seen responsibility mooy naka lañ war a def wax naa ko fi di all the time ma ne la réew mi ñu nekk réewu jàmm la onosana nit ñi joxatuñ cër police bi ak para bi soldats yi ñu ngi toog ci kam yi soldats yi nañ ñi jàppale ci kaaraange gi onosana nañ génn dugg ci mbedd yi jàppale askan wi foog ñu jox leen ay order balaa non is what I'm saying order yooyu nag dama ne président bi moom moo nekk seen boss président bi moo war a jël motuwaay ni ECOWAS nekkee fi pour aar ko moom ak njabootam suñ soldats yi ak suñ takkader yi ñoom lañ yaakaar te réew mi kaaraange nekku fi de réew mi kaaraange nekku fi te Amadou boo ko weddee xanaa ñu yokk ma ne nekku fi nekk dafa doyul déedéet li fi nekk ba ne amut
déglu ma doo ne réew mi mu ngi am kaaraange everyday nit ñaa ngi reyante understand fan lañ ko teg nit ñi dañuy mattante wala dañuy xoolante rek ñi dee ay fetal ay jaasi ay paaka la ñuy jamante understand demal ko sorot fii wax naa la ko fii maam pour mu leer yéen a reyante yéen a jamante loolu police tamit mënu ko parce que nit tamit nekk si koñ dem jël sa drogue wala whatever nga ñëw xam na nga ñëw def yi acte yi nga xamante ne yu doy waar ci biir kër yi drogue bi fu ñu koy jaarale dafay taw loolu laa la wax loolu moom drogue bi fu ñu koy jaarale drogue bu bëri ci dëkk bi insécurité la loolu moom dëgg la insécurité la ak fetal yi di dugal ko ak fetal yi ñuy wax nit téye fetal sotti ay bal man ak yow mënuñoo am fetal ana Gambie dafa am factory bi defar fetal amut man ak yow Amadou mënuñoo def fetal jaaree ba ñëw ñu ngi waxtaan ak surtout yi nga xam ne soldat ak police ñoo ko ñu amee ngi waxtaan ak nit mu ngi ñuy won ne tey boo xoolee 75% of ñuy tukki amuloo visa aw ma visa onasan mosu ñoo dugg a plane onasan fan lañ mën a smogulee fetal ñan ñooy indi fetal du tukki kat ñan ñoo ëpp ñuy tukki borom xaalis yaag autorités yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur port wala airport rek port wala airport ñaari bu wala booda onasan foofu rek lay am na fetal yu nga xam ne ci biir saaku maalo yi lañ koy dugal dégg lu ma waxal loolu yëpp waaw am na fetal yu nga xam si biir saaku yi maalo yi lañ koy dugal am na fetal yu nga xam si biir panu oto yi lañ koy dugal am na fetal yu nga xam si biir suitcase yi lañ koy dugal fetal yooyu ñooy dugal ñu smogul leen ñu dugg ci biir réew mi yooyu la ñuy reyante paaka yaag jaas yi nga xam ne dañ koy jënd pour ne dañ naka nag yaag xar yi lañ koy reyante léegi ñi koy reyeen ñun suñ bopp loolu moom xam nga loolu moom reyante yi am si kër fetal de moom duñ ko foyantoo de moom loolu laa la nga jaasi sax mun nga am chance waaye fetal moom suñ delloo woon tey président bi mu ne hey ku rey ci réew mi ñu rey la xam nga loi bi fi de loolu laa la wax ma ne léegi loi bi dañ ko dëgg a tànk embargo lañ ko def dañ ci dëgg a tànk lu tax président bi war bu incident bi amee ci police bi ci xam nga Gambie dañ dee xew lañ dee waxee non ma ne xew rek dégg bu ñu reyee police yi am na ñu waxoon ne loolu nañ ko indiwaat nangam ba si assemblée bi sax ñu ngi ko fa doon waxtaan ne bii boobu ba léegi indiwaat loolu kenn xamul naka la but anyway thank you léegi comme si sécurité la ñoo wax am na incident bu am démba fale ci bijji la boobu la ñoo jeexalee quickly waxoon naa ne sax dañoo ubbi line si but I'm not sure whether dina nekk mun nañ ko def because time bi commission bi tamit léegi tey gars yi ñëw ñu suba review bi dafa stand by am na benn ay xaj yu ñu yar ci kër according to eye witness ñu fekkee incident bi ci kër bi nga xamante ne foofu la incident bi xewee ku fa dee gaat ci suba ci guddi lañ dee bàyyi xaj yi xaw ma naka la demee ci kër gi waaye luñ ci jàpp daal ci xibaar bi nga xamante ne am na te da ngeen dégg kenn ci ki nga xamante ne mooy mbokk ki ñàkk bakkanam ki nga xamante ne xaj yi dañ ko mat ba mu faar ci ñàkkee bakkanam wax nañ ci am ci naqar ak tiis ci ni incident bi xewee Eyeafrica teewoon fa am ñu ci waxaat su ko defee nañ déglu ak ki wax ci tur famille bi ci ni mu ko waxee ci nasaraan lañ ko wax ndax doomi Sierra Leone la ci ni ñu ko waxee moom moo nekk security guard bi ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar ñu déglu ko den su ko defee daf ci jàngat tuuti rek balaa ñu dem suñu ak break bi. He is no more alive and there's nothing we are going to do about that. We just pray that for his departed soul to rest in peace. And to answer to a question, yes, and this young man, they are friends to me, they are brothers to me. And then I help him to get this job. You help him to get Yes, I help him to get his job. And yes, it is true, to answer to a question, that he was beaten by a dog and then died. According to eyewitness, one of the security, because I was not at the scene. And then it was around 8:30 a.m. this morning. Mr. Bensouda, owner of the compound, and this deceased is working for him, called me, being that I'm the only person he knows that connected him with this boy. So he has to call me by 8:30 a.m. while I was at work, and then gave me the sad news that the young man you brought to me to work with me as security was attacked by the dogs early morning at 6 a.m. and he couldn't make it. I said, what do you mean by he couldn't make it? He said he has passed away. So from there, I have to seek for permission from my boss in the school and then meet some of friends and colleagues in the compound that I normally see them hanging around. And then we were able to go to the compound to witness the scene. This is what happened, definitely. One of the security guy working there, I had to ask him to tell me really what happened, how did it go? According to him, he said this morning by 6 a.m., the boy went to urinate on his way. Yes, the boy that is no more alive.
his name is Alusain. He went to urinate. On his way coming, and then he was attacked by the dog. The dog was like running, coming closer to him. So he also, during that process, he has to defend himself. He took a stick to hit the dog, and the remaining 3 also joined. Yes, the remaining 3 also joined, and then they attacked him, and he was seriously injured. No, he is not the only one in duty. Like I said earlier on, the other boy that they are all securing saw the scene, and he wanted to help him, to rescue him. But trying to make an attempt, the 2 dogs also turned to him with the intention to attack him, so he has to run for his dear life out of the gates, close the gates, and was calling people to come and help. This is what I hear from the boy. Quite a very unfortunate scenario, as narrated there by the man. You have just heard him speaking on the incident. Quite a very unusual also, incident in this country, as long as I think I can remember. So lu doy waar la mo ñang demoon nga fekkee mbir mi fekk na am na ba pare, but ay mbokkam ñu ngi fa woon am naqar ak méttit ci tënk rek. Lii tamit beneen mbir la ci kër bi nga xamante ne daanaka mun nañ wax ne borom kër bi nekku fi woon sax Mr Benchouda Gambian Moroccan la ci niñ ko déggee dafa tukki woon so si la call kii moo ko boole ak ki nga xamante ne moom mu ñàkk bakkanam mu doon lu yéeme. waaw lu yéeme la nag am yoo xam ne métti na tam. waaw fi na nii dafa daaka bagal ci situation wala condition yu métti boo xam ne comme ku fees deyam daal lu mu soog si yéeme na trop nu mu demee waaye soo ko demee sax sa yaram dina daw ñu waxal la ko ak gos laajte naa sax waaye ñu bari sax pour ñu wan la picco bi c'est problème parce que kii nii sax dafa waayaloon ne waruñu génne picco parce que doomu aadama dafa dañ ko war a suturaal waaye ku ñu ubbil bunta bi ñu dem fa moom moo war a nekk foofu ak kii dafa teel a ñëw kii after dafa lifin waaw moo ñu ubbil wan nañu mu ne moom kooku nekkaatu nit sax parce que mu ne moom xalaatut sax bu mu ñëwee di demaat di xool kooku nu ko xaji def so mais dee na dee bu métti sarol li gën la nag te fan naa ne sax ñu waxee fan naa ne ñu ne seex la something like that daal waaw waaye fekk gis neen mbokka bi nag ñu ngee jooy métti dafa métti parce que xëy rek ñu ne la sa kooku dem na anyway dee na dee bu métti waaw dafa ne li bu méttee métti la am gis naa xaj yi nag gis nga sa problème la woon sax pour ñu dugg ci biir kër gi donte la tëj na leen sax waaye dafa yéeme da xam nga xaj yi yu rey nit soo ñu fekkee ñi nga waxal ñoom lañ na incident bi xaj yi dafa mel ni ci néeg bi ma gis ci vidéo bi nga ne xaj yi ci néeg leen dee nekk dañ leen daytime waaw waaye léegi ci guddi dañ leen dee ubbi xaj yi dafa mel ni ñoom tam ay dañ dee def seen liggéey guddi comme sécurité la waaw sécurité parce que bulldogs yooyu nga xamante ne boo ko gisee rek mooy borom bu xaj yi am noppa yi rëy yooyu noonu waaw xaj yooyu noonu la soo mën naa dafa am nga rek tuuti ko noonu sax du ma fa dugg de parce que xaj yi rëy nii boo nga war a duggaat foofu waaye ma ne ko waa ji tëj nga bu baax ma ne ma waaw ma ne ko ok ñu seetaale fu ñoo langaamu rek du ma la mën a wax dëgg yàlla du ma la nëbbu de man doon sóoraale bu baax bu ma gisut fu ma xam fan laay jaar ba escape study naa ko nag ba gis ko fa am ne moom xaj mun naa tëb waaye xaj bi du mën a tëb loolu xëy na donc nga foog lu ma gis soo moo tax ma dugg waaye mun na tëj na ko man a sirif ñoo xam ne tëj na ko nag dëgg ma ne ko léegi nag dési mbaa ñoom dinañ lekk mu ne ma xaj nga xaj bu xasee ba def nii nit dafa gën a bon time boobu suñ gisaatoon keneen da def ko def léegi nga soo bàyyee la am na fu ma tey nekk noonu foofu la ko gars yi rey because yaa ngi gis fekkee lu nañ mel fa ni daalaay comme yëpp waaw dret moom mu fa yee soo fa demee di nga ko gis waaye anyway xaj bi foo xaj yi ponkal yooyu foo xaj ñu tiim nit ba bàyyi ko xajul ci doomu yàlla non loolu dëgg daal yéeme na daal su bëgg leen dee dugal xam nga moom naka la naxee gars yi ba dugal leen waa jooju noonu moom na moo leen dugal tëj leen xam naa ne nekkoon na problème parce que du óolu loolu parce que police yi dinañ fa ñëw ak yooyu foog xaaj yi ñi tëj leen soo ñun bu ñëwee ma ne ko yow yaa tëj xaaj yi mu ne ma waa soo si leen dem waa xaaj yi bi ñooy ju foofu ñu ngay yuuxu waaye gis naa ne mu ngay communiquer ak ñoom mu ngay boobi calm down after dama gis boobu boowaatu waaye ñun bi ñoo duggee ñu ngi topp di tampon bu ko fu ñu leen tëj nag boobu moom ku ubbiwu duñ génn bu ma gisee ne foofu mu ngi sécurité si laa door a mun a jegeeñ foofu pour mun leen a vidéo nii jël leen waaye moom mu ngi wax gars yi bu gars yi di wiw gars yi min neen ko de ak kii dee nii ñu wax boobi xam nga boobi something like that laa dee moo calm down mu bàyyi lu moo def soo si leen jël wax ak moom tuuti ñu dem si police station bi because famille am na ñu fa nekk si famille ku dee ak famille ak sécurité bi
ku kii doon war a ceeñ ak yooyu noonu ok mu ngi doon joxe ay affaire am waaw nga si police doo mun a am lu bëri foofu definitely léegi ndax police bi buñ ñëwee fekk nañ leen fa ak ndax wala cin bi police teeloon nañ koo yëg pour ñu xam lan moo ci war a doon taxawaay waaw xam nga ñun teeloon nañ ñëw kool sax pour ñu dem police yi ñu ngi fa woon ñoom ñoo jël dead body bi yóbbu ko ok to si Banjul foofu noonu ñu ngi fa woon ñëw nañ fa si suba si loolu moo tax ñu yóbbu kii bu mu ñëwee si suba si ki mu fa fekka moo tax police yi yóbbu ko under custody mu ngi woon si CID of fekk nañ ko foofu sax ak famille tuuti ñu moom kër boobu noonu waaw waaye ñooñu mënuñoo wax mbokk yi itam ñooñu close tam ku mbokkoon ndey ak bàyyi mun ta wax kooku sax suñ ko téewul mën naa am problème parce que mu ngi waxtu dafa mel ni ku out of control something like that because incident bi is very serious very very serious dafa mel dégg naa nag ñu ne dinañ rey xaj yi xaw ma nag dégg naa nag ñu ne dinañ rey xaj yi dégg naa itam nag si foofu noonu environnement bi foofu ñu ne this is not the first time xaj yi ñi ngay def incident boobu foofu attaque nit loolu dégg naa ko foofu xëj na nag bakkan mu ngi soog a rot waaw waaye dégg naa ko foofu noonu some neighbors ñi ngay ngurum tulu loolu kii xajami nii xam nga ba pare dara du si dee génn nangam dégg naa ñu ngay ngurum xam nga dara su xewee rek dang dee dem si fu line ciment yi nekk da nga dee dégg ngurum tul yi di si bii sax du first time bu njëkk naa am nga Gambien bi rek ñoom mun neen ratatati fële waaye boo leen ne nii may ak ñi daw waaye dégg naa yu bëri daal ñu ne this is not the first time incident bi xaj yi foofu mu ngi faa am anyway police bi am naa dina si def investigation te dégg naa tam ñu ne dina rey xaj loolu nag laa xamagul ndax dina possible ou not xam naa lu ci mënta am foog ñu xaar borom xaj yi foog ñu xaar borom xaj yi ñëw foo yëpp ñu ngi leen tëj te dégg naa police bi dina dem rey leen ñoom ñëpp xaj yooyu noonu all right mam situation bi métti na doy na waar daanaka mun ñam mu ngi wax ne am na ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk ci area bi xaj yi dañ doon attaque nit ñi ba lu mel nii daanaka attaque nit surtout ki nga xamante ne mu ngi ci kër gi ba mu far ñàkk bakkanam yéeme na trop waaye tamit incident bi nga xamante war nañ cee def jàngat ñi nga xamante ñu ngi yar xaj yu mel noonu ci réew mi surtout nekk seen kër ñooñu tamit ñu war a wax ak ñoom ñu jël seen ay matukaay you know ak because incident yu mel ni is xam nga mooy li ñu doon waxtaanee gis nga xaj yi man xam naa ñu bëri ñu ko amee xaj yi li tax nit ñi di ko yar seen kër yi mooy insécurité bi am ci biir réew mi ñëpp xaj yi dañ leen jël pour ñu nekk security support parce que réew mi tey bu amoon kaaraange nit ñi duñ jël xaj yi di leen yar seen kër yi non san nit ñi yar xaj yëpp man si sondee bi rek maa ngi génnoon ak suma yenn xarit loolu lañ doon wax ku ci nekk mu ngi for ay yex ku tuxu ees ci këram rek jaaykati gën a non san waaye tamit li tax ñuy for yex yi ñu ne xaj yi may leen xanaa lu xew ñu ne ma bi ko sàcca yi kenn mënatul leen a contrôle ci kër yi dañuy dugg ci kër yi ñu leen neexee non ça sàcc sa bagage yi ñëw jaay la doole ak yooyu léegi nañu jàpp ne xaj yi mun nañoo nekk support benn buy borom di dugg buñ ko yëgee boobu wala ñaar ñu attaque la waaye nag saafara bu demee bay jur jàngoro dañ koy tuur parce que dafa war a ànd ak responsabilité loolu la moo tax ma ne la saafara bu demee bay jur jàngoro dañ koy tuur xaj boo ne da nga koy indi pour kaaraange mu dem bay rey la taxoon nga indi ko defut ko lu dul day yokk fitna xaj yooyu dama ne démb waruñu woon a yend waxuma laa ñuy fanaan bañ reyee nit yi police yi fekk leen fa waruñoo xaar borom ba mu yegg si da ngay rey xaj yëpp ñu tëdd nga doog a xaar borom xaj yi bu ñëw ñu toppatoo problème bi xaj yi waruñu leen foon a bàyyi ba nit di delluwaat ci kër gi sax di xalaat ne insécurité mu xaj yi tamit dañu am right di amul benn right bu ñu am ba rey nit fu ne de seen right war naa yàqu comme que rey nañ nit ñoom foo la bu xaj yi kii mu ngi laa na bu njëkk bi daf ko hit yeneen yi ñëw support xaj yooyu comme nit booy dañ dee fay amul right buñ mun a am ba war a rey nit biñ reyee nit rek la seen right jeex nag amatuñ right moom xam nga xaj yi tamit gaa ñu ne xaj yi nekk ni one side of the story lañ dégg rek mooy ñu fekkee ñoom ñëpp ci nit ki la ñu wax waaye xaj yi tamit la moo tax ba ñu def lu mel nii ki nga xamante yàgg na fa nekk sécurité no justification amul dara lu baax daal amul am du lu war a kon bakkan rot na man da laa yow mu ne ma animal daf day jàmm ma ne ko nit sax day jàmbe waaw mu ne ma noo waaye animal moom ma ne ko su waa ji ma ne ko nit sax waaw léegi xam nga tey li nga wax ne nit sax day change si da ngaa xëy si lenn moo mën a xew mooy borom kër gi mun naa am CCTV bu nga xam ne exemple fi nit ñi di xalaatee ñaaw njort mooy xëj na kooku indi nañ ko fa pour kaaraange moom si yow mu ñëw sax di sàcc amasan wala bëggoon faa def lu nga xam ne mu ne def doon dem seben ici waaw loolu la wax waaw kii mu ne def mu ne kii ku fekkee moom loolu la wax waaw mooy ku mu war a ceeñ moom waaw léegi mu war a ceeñ dañ day ceeñal parce que ñu ne
6 suba suba time boobu daanaka bor set na anyway si kër gi laay léegi moom nga fanaan ñoom am na li ñoo kaamee xaj waaw am na làkk buñ dee làkk waaw léegi yow loolu làkk boobu sax xaj yi dégguñ ko waaw li soo am say mo dugaaguñ xam naa sécurité listen to me Amadou li may am mooy nit ñi am ñaaw njort ak lu ci mun taxaw moto sax da nga am break gi ba mu yàgg mu fail break mu fail waaw comme dafay am waaye loolu moo tax ma ne la ne comme la am ferry service sale xaj yi amul benn justification buur mu ne waa ji dafa boss affaire bi buus kay mën a puus moom waxatu si waaw amul benn justification bu nit di amee xel ñaar ci ne leneen lu muntoon a xew comme xaj yi dem nañ ba faat nit ki kooku ñàkk na bakkanam dama ne xaj yooyu nañ leen rey force seconde ñu dem xool lan moo indi sababu investigation bu ñëw mën a def pour xool lan moo tax kii xaj yi attaque ko mana san ba xaj yi mujj a def ñaawteef bi ñu def mana san borom xaj yi moo xam ay xajam lan la leen sant xam nga xaj yi dañ leen yar ci dara waaw mana san ko man xam naa ñu ci amee ju ëpp sax te moom sécurité foofu la xam nga su fekkoon ne dafa jógee ci biti ñëw nga ne waaw xamuñ ko waaye xaj yi dañ ko xam te xaj yi bu mu buggee misti bu fekkee ne yow man tey yow moom mu ngi fa yow nga waroon a dem foofu noonu xaj bu bëggee def yeneen action moom moo war a wax ak xaj bi dal balaa moo dugg si biir sax waaye léegi moom fekkee ne moom ci biir kër bi xaj yi miin ko am lu xew diggante moom xaj yi ba moom lakkal na xaj yi sax wax bi xaj yi dégguñ loolu dal ci kawam wala xaj bi dal ci kawam ku ñu jiite woon laa dégg mu làkk loolu waa xam nga kooku keneen ki tamit xam na loolu waaw mun naa xamal naa nu mu fa demee non dafay am bu ndaw bi moo ko attaque dafay am gis nga man lu mu hit mu daanu waaw moo tax na xarit gars yi yàlla gars yi ñëw sot wa ñu retalier gis nga ma ne la man suma xarit bi nga xam ne mu ngi amee xaj yi anyway dem na ñëw na daal lu ñaaw la du ñaaw la du ñaaw la du ñaaw la xajam yi ci kër man su ma ñëwee ci kër gi dama koy kool booy man du ma dugg fii di fekk yow ñëwuloo dafay wax ak xaj yëpp dañoo dem tëdd waaw loolu la waaw sometimes ñu waayil waaw sometimes ñu waayil dañuy waayil surtout ma la yi ndee eew dañuy waayil boobu di wax seen wax léegi sax nga gis ñeneen dañ ko dee téye ci mbedd bi di dox am moom loolu yëpp dafa loolu yëpp dañ leen yar dafay waayil mu màtta sa seen borom loolu la yooyu yëpp dañ leen yar waaye li ma wax rek mooy ne xaj yi ñi ma gis ñi am ko ci biir réew mi yëpp kaaraange moo leen tax a jóg pour ñu support leen ci sécurité loolu yëpp nag may la responsibility government la responsibility président Barrow ak nguuram la pour ñu jël jéego ak matuwaay yu nga xam ne ñoom sax wax nañ ko fi di all the time ñooñu xaj yooyu loolu la ma ne ñu ngi fu nekk nekkul Gambie aduna bi réew yu bari am waaye ñun sax tey dem na loolu laa la wax loolu sécurité bi waaw ñoom war nañ ko wax nañ ko fi ne ma jaaman sécurité bi ñu leen war a support si ay xaj xaj yu nga xam ne dañoo ñëw pour support sécurité waaye li ma wax na mooy li ma wax mooy dëkk yëpp dañ ko dem waaye bu fekkoon yii tey nguur moo leen moom réew bu nekk dafa matulewul sécurité maam ba mu doy da ngay def ay jéego ba tamit loolu taxut ne yu mel ni tamit dañu am ko seen kër yu mel nii ak lu munta am lii kenn ñaanu ko yàlla absolument yow sécurité bi nga jël pour mu jàppale sécurité xaj yi nga indi pour ñu indi la saafara xaj yooyu ñu rey sa sécurité waaw yow daanaka kooku double loss la am wala sax xaj yi dañ leen di rey sa sécurité bi dee na. ok xam yow lan moo la ciy fekk ëllëg. loolu yëpp mooy lu nekk suñ kanam. jërëjëf loolu moo tax ma ne. te dama ne ci li ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ground bi wax. from ñang mi demoon jëli sources bi naka story bi dégg nga ñi nekkee ci environnement bi ñu ne. xaj yi this is not the first time ñi def attaque yu mel nii. waaye this is the first time bu dee ñuy rey. waaye léegi nag lan moo tax ñi fa dëkkee seen bopp ñi xam ne ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci. situation bu nga xam ne kenn waxut xaj yi mënoon la leen a dal non bu dee bu ñu waxee sax ñoom seen loxo jotu seen gannaaw fan lay mujjee bu dee borom kër gi kooku am na alal wala sang am na xaalis fu ko neex bu ma fa egg waaye waa koñ bi yëpp buñ boolay gis ne loolu tamit mu ngi leen di sonal buñ ci waxoon ñu def lu war xëj na dara mënoon na cee xëj na ay benn ñaar nit ñoo doon waxaan ndax dañ koo dégg incident si biir kër. waaw so loolu tam mun nañ see maanaam. probably yes. jërëjëf moom dégg naa ko. thank you very much su ko defee mu ngi man mi amul soxla si kër ga. nañ bàyyi xel. lan laa ma soxla xaj. nañ bàyyi xel développement bi incha allah. lu ci mënta am. si loxo police. waaw police yi dugal nañ seen loxo waaye tamit borom kër bi si boppam dafa tukki woon. ñu wax ne mu ngee ñib si bu ñëwee la moo ci am donte ne sax nekkul doomi réew mi waaye fii la nekkoon di daan dooleem ba li te li ko ci dal ko ñu wax ne doomi Sierra Leone dégg ngeen ki ko xamante moo ko boole ak borom kër gi moom moo doon addu noonu ñu jël break right after that ñu ànd ak ñu supare ba ñu ngi jégal nag bu baax bëggoon naa ubbi line si waaye mooy loolu daal anyway ba suba incha allah ñu jël dem ñëwaat léegi
Eyeafrica TV jotaay suñu réew ayu bés bu nekk lañ ci ànd ak yéen saa yu juróom-ñetti waxtu jotee ci guddi jàpp li nga xam ne mooy fukki waxtu. Gambia is one of the most expensive internet business you have. So these are some of the things that the president should look into. In Africa. The support bu nga xam ne Barrow daf ko am. There is no president ku ko am. Rural electrification bo Barrow amu si dara zéro. If Yahya Jammeh's project courant soo gisee mu am si de rural electrification project Yahya Jammeh moo ko moom. Local government bu established for 5 good years benn yoon sax defaruñu and they are having a budget of almost $300 million. Bari mool naka doo ko kee ila posoye ibuka doo ko kee la bankoye. That's our problem. Why appoint ministers? Why appoint me? You like dimbali. You don't appoint people of similar trade. You know, they can hardly initiate anything. People have to accept that it's a system, and the system is made by the central government. Who is the central government? Well, President Adam Barrow. Okay. But they cannot be blamed of this. welcome back su ko defee ñu dellusiwaat ci final segment programme bi comme ni nga koy defee ak yéen saa su nekk bu waxtu bi jotee ñu ngi leen di gërëm bu baax ci safo bi waaye tamit ci kóolute bi ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel seen programme bi wala suñuy programme bi di Good Morning Africa programme bi suba bu nekk xam ngeen ne dañ di ànd ak yéen waxtaanee réew mi gis ngeen tey ci wàllu kaaraange lañ gën a focus bu baax a baax mu doon tamit lu am solo ci réew mi incha allah dañ continuer di waxtaan ak kilifa yi ci côté boobu surtout ñu responsible buñ ci tolloo nag ñu ànd ak Mohamed Mbaye Garmi ci yéenekaay mooy ne gën a fees ci ëttukat yëglekaay ci réew mi la leen xëyee ñoom tamit seen ay xibaar Garmi nuyu la bu baax naka suba si. maa ngi lay fay Amadou suba saa ngi mooy nuyu maam Jibi si Sawane ak Moudou Mohamed Niang di nuyu bokk yi seetaan Eyeafrica TV rawatina jotaay bi di Good Morning Africa ak pàcc bu mujj bi li gën a fës ci yéenekaay yi. acca ñu bàyyi la nga doxal ci xibaar yi seet gaay la lañ xëyee incha allah. waaw noonu lañ koy defee rek Amadou nit ki ni nga ko waxee saa bu ñu xëyee dañuy faral di am yenn ci kër ëttu yéenekaay yi tey nag am nañ fi ñaar ci ëttu yéenekaay yi am nañ fi di point am nañ fi itam bi nga xam ne moo di Foria bu ci nekk nag xëy na bindu lu am solo ci xarxanam gi su ko defee rek nit ki ni ñu koy defee rek comp ci as lëf rek baaxee ko bokk yi seetaan Good Morning Africa su ko defee ñu xool bu njëkk bu ñuy àndal rek ci kii Foria la ñuy njëkkee tey moom nag xëy na moom it bind lu am solo ci rek xarxanam gi su ko defee rek ñu daal di ci xool bu njëkk wu ñuy àndal ci biir yéenekaay bi di Foria mi ngoog bi ñu ci àndal nag bokk na ci ki nga xam ne moo di bañkat bu mag boobule di Madi Jabaate moom nag nit ñu ko Foria xamle daal ne moom daal dinañu ko teg loxo loolu lañ daal di xamle ginnaaw ba nga xamee ne nag police yi wóolu woon nañ ko ci àjjuma ji ba demoon sax ngir jëli ko ca këram far nag mu daal di leen xamal ne dafa rek tawat ñu bàyyi woon ko ginnaaw loolu nag maa di daal dina fësalaatoon ci rek Facebook am xamaloon ne police yi ñoo ngi doon ñëwaat ci këram foofee di ko wër di dawaloon ci seen woto yi foofu ba mu doon xamal ne nañ ko bàyyi te bañ ko fitnaa la ko xoqatal mujj nañ ko rek daal di teg loxo moom démb loolu yi la ñu rek Foria xëy day nettalil ci xar-xanamam gi. ñu wax ci leneen foofee nag ca Faraba muy jàngune ba maanaam li nga xam ne rek mooy University of the Gambia foofii nag ñi nga xam ne nag ñoo di jàngune yi maanaam students yi ñoom nag dañoo tumuranke woon foofee ci wàllu rek wota ndax nag ñu bari ñu ngi woon ci xàll yi ndax nag amuñu wota bu leen rek yóbbu loolu nag la ñu ko ki nga xamal ni yéenekaay bi di Froya di ñu rek xëy moom it di nettali di ñu xamal ne ñi nga xam ne ñooy jàngune yi maanaam students yi doon rek jànge ji sa rek jàngune bu mag ba foofee ca Faraba ñoom nag dund nañu nag jafe-jafe ci wàllu rek woto ndax nag ñu ci bari dañu rek damuñu sax fi nga xam ne wala sax bis nañ li nga xam ne mooy seen classe yi lu ko waral bokk na rek ci jafe-jafe woto ñu wax ci leneen jëm ci wàllu ñi nga xam ne nag ñoo di kuréel wala sax alkaati yi xeex ñaawteef ci réew mi muy anti crime unit ñoom nag daal dinañ jàpp lu toll ci
fukki Samba Boy ak juróom-ñaar ñoo xam ne nag les leen jàppee bokk na nag ci sàcc bokk na itam ci foqati ak jaay doole ak itam sax li nga xam ne rek moo di caxatee alalu jàmbur loolu yi la ñu daal di xamle ne bokk na ci ñu nga xam ne teg nañu leen loxo boobu nag ab gang la boo xam ne ñu ngi ko tuddee Never Mind ñooñu nag ñu doon def jafe jëye jooju waaye nag teg nañu leen loxo loolu yi la ñu rek standard di xamal déggal Foria ñu wax ci leneen ba tey ci biir Foria ki nga xam ne mooy honorable Souleymane Jammeh di honorable bu Bundunkunda moom nag daal dina xamle ne lu jëm ci wàllu résolution muy ci coppite gi nga xam ne amal nañ ko jëmee ko nag ci wàllu Covid-19 media bi mën naa rek jàppale gi nga xam ne dañ ko joxoon lii di rek caabali maanaam media yi te nag mu jëm ci ñu waxoon ne am na 500,000 boo xam ne ni ñoom wares nañ ko rek daal di joxe ngir rek lu jëm ci mbir moom nag moom mii di Souleymane Jammeh daal dina xam ne ni ba tey résolution boobu mi ngi taxaw maanaam jéego yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllu ba tey dara soppeeku ko ji ba tey jilee la gën a rek taxaw moom honorable Jammeh moo ko rek daal di xamle ci biir yéene kaay bi di Foria ñu tëj Foria ubbi point moom it xëy na point lu am solo ci rek xar-xanam ngi su ko defee rek ñu comp ci moom it as lëf daal di koy baaxee bokk yi seetaan foofee nag ca siyaara lu jëm nag ci wàllum rek li nga xam ne moo di dugub loolu yi nag ngir nag góob ko nekk na rek ci amul rek nuñ ko daan yaakaaree maanaam rek ngóob li niñ daan yaakaaree mbay mi wala sax ngóob li ngir rek mu dul ren jile nag dafa rek nekk loo xamee ni nekkul rek wala sax yaakaar gu tas lañ ci rek daal di am ni ki rek niñ ko daan séentoo ci rek baykat yi saa bu ñu rek tollee ci góob gi dafa daan rek gën a rek bari wala sax gën a daal di rek am solo waaye ren jile nag ci mu ñu sukkandikoo ci yéene kaay bile di point daal nu ñu xam ne ne mbir mi na mu daan naatee daal naatee gu ko ñu wax ci leneen ba tey sax dañu dellusiwaat ci gang boobule ndax point moom it xëy na indi ko li ñu xamal rek ne jàpp nañu seen njiit li waaye teg ci jàpp ci ñoom fukk ak juróom-benn mu def ko fukk ak juróom-ñaar ci rek ñooñu nga xam ne nag dañ demoon songu ca Suncu Sori ak sa Freetown ba gaañ fa songu fa ay nit ba gaañ leen fa gaañ yu metti ci rek doon jël seen alal waaye itam ci càcc ak ki nag yàq caxatee seen i alal foofu ñoom nag daal dinañu leen rek jàpp gang boobu sax di wuyoo ci Never Mind ñu dellusiwaat ci Madi Jobaate moom nag di ki nga xam ne rek bañkat bu mag la maanaam activiste waaye nag jàppam gi nag li ñu ci point xamal mooy xamee suñu fu mu rek nekk maanaam xam nañu ne jàpp nañ ko ndax police yi confirm nañu ko waaye waxee su leen fan la ki nga xam ne rek mooy bañkat boobee di Madi Jobaate daal di rek nekk loolu daal dañ daal di xamle ñoom point ñoo ko rek daal di xamle Amadou ci Madi Jobaate moomu la ñu tëjee yéenekaay aja jërëjëf ñu gërëm na bu baax a baax ci leeral bi ak yaatal bi ci xibaar yi nga xamante ne fes na ci yenn kaay yi tey ñu gërëm leen tamit ñoom tamit bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koo def xanaa rek ñu bàyyi la nga tënk xam naa ba suba incha allah. waaw di gaay daje bu benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili ñu gën a yaatalaat lépp loo xam ne xëyit yi xëy nañ ko bind nañ ko yaatalaat ci xibaaru benn waxtu yi bu benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili lépp lii dañ ñëw tënk waaye boobu nag dañu ñëw comp si nu mu gën a yaatoo rek ngir rek mu gën a yaatu waa gën koo daal di leeral waaye tamit di gërëm standard point ak yéene kër ëttu yéene kaay yëpp waaw mu doon lu am solo Mohamed Mbaye Garmi incha allah ci kanam tuuti ngeen ànd ak moom ci xibaar yi ci ni mu gën a yaatoo comme ni mu ko waxee dina gën a farafa ci mbir mi ak yu bari yi nga xamante ne ñu ngi ko dexee ci biir kayit yi te mënuñ ko indi léegi li ndax fii moom ay tënk kese la waaye fal dina ko mun a yaatal bu baax a baax su ko defee ñu jot fu ñëw ndar keppale jotaay waaye tamit lu interesting ci ñu suba si wax nañ ci lu jàpp Madi wax nañ ci yu bari ci Gambia fes nañ ci ñoom tamit ci ñu suba si of course ak yeneen yi nga xamante ne fes na so réew mi daal ku ne ak noo gisee yëf yi ak li nga xamante ne mooy développement yi moom nag xam naa ne ba suba daal. waaw ba suba xanaa yoon daf demee soo téye nit mën nga koo def nëbbu foo xam ne kenn doo ko wax kenn nguur daf di am right boobu. 72 hours daa man loolu laa sax xam nga nag affaire loi moom boo xamutee affaire bu baax a baax bu wax ci moom mooy loolu. waaw loi bi dafa dana la fin waaye xam naa bëgg naa daal bëgg naa. li kuñ jàpp rek war na mën a xam fu ñu ko denc ay tey. waaw of course police bi ñoom mu ngi ci loxo police yi police yi waaw mayeltu moom balaa faa nit di dem. exemple rek exemple laa jël waaye. ndax mu ngi si station bu ñu ko yóbbu wala mu ngi ci anti crime unit wala feneen fan la nekk daal
may mbokkam wala ñi nga xamante ne war nañ ko xam definitely waaye nag léegi tamit la moo tax ñu koy nëbbu ñoom ñoo ko xam xanaa nañ jéem a wax ak ku yore kaddu police bi dina fi ñëw wax ak ñoom waaye tamit dinaa try ñu am fi benn lawyer pour yi mel nii xam nga waaw daf si de baax waaw Gambie fii moom léegi yooyu daf ñu mën koo laaj waaw yéeme na de incha allah ba dem na ñëw na rek Gambie moo ëpp ku ne waaw su ko defee ñu bàyyi war xel suñu xel si réew mi rek xam na ñoo ko moom te lu gars yi di wax rek soo nekkee ak sa bagage si biir gaal ak sa benn ëmb wala saak bul ñaan ëmb bi mucc ñaanal gaal gi mucc rek moo gën a wóor su ko boobaa nga mucc sa ëmb mucc ñeneen mucc seen ëmb mucc loolu mooy boo nekkee si réew rek fexeel di fa yéene jàmm dox si def si responsabilité ku nekk la waaye dafa am ñu gën a war te ñooñu xam nañ seen bopp su ko defee ñu bàyyi xel si réew mi bu baax Amadou jox la di dajee rek te ñuy pencoo réew mi rek bañ ko waaw continuer di waxtaan waaw moo gën waaw te lu fi nekk dafa jeexal waaw fooma rek fi doon jàmmat dina fi jógee fooma rek waaw fooma lay mujjee rek waaw su ko defee fi yëpp ay jeex jaajëf dara du fi des incha allah te maanaam kenn du fi programme bu nekk dina jeex yeneen programme ñëw waaw su ko defee buñ bàyyi xel loolu comme good morning nu moo jeexee nii léegi of course yëpp foofu lay mujj su ko defee suñu bàyyi xel loolu rek nekk bi dina yem yàlla na jàmm yàgg ñëpp am jàmm jërëjëf Amadou incha allah jërëjëf maam a demee incha allah waaw ñuy sant la gërëm la jaajëfal la rek jaajëfal ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi toppoon jotaay ji tamit di ndokkele ñi nga xam ne dañuy màggal seen bisu juddu wax naa la octobre suñu weer la wala ñu koy màggal ba pare tamit tey moo nekk bési moom foog naa on the 14 right tey mu doon kool ku nekk abu ko mu fa ne birthday bi tey is on the 10th maam 15 la wala maam I think 15 la right waaw on the 15 maa ko naan béy bu ma la waxoon bàyyi ma si xel Friday ndax pour birthday maa ngi ndokkele di ñaanal Mina Aydara borom on the 19th yaay bi Kumba ñu ngi koy wish happy birthday moom tam on the 19 lay màggal ba si juddum dundal ba samay di baawaan yaa Xadi moom tamit on the 19 la dundal ba samay di baawaan taalibi maam baay bi noonu ci Fatmata Diallo borom on the 25th borom Larikunda Savage di make up artist happy birthday dundal ba samay di baawaan Diallo jëri ak mboolem ñuy màggal seen bi si juddu ci weeru octobre wax nañ leen ko in advance to every individual koy màggal ba si juddum octobre mooy weeru waaw ndaanaan yi moom suñu weer la kon sama gars yi dund leen ba seen may di baax jërëjëf incha allah ñu ngi leen di wish yéen ñëpp in advance happy birthday of course mu doon lu am solo but anyway ñu fàttali tamit tey moo nekk bés bi nga xam ne is mental health day waaw tey la mooy World Mental Health Day 2023 10th of October so ñi nga xamante ni yëpp dañ ci dee jàppa def ci liggéey bu am solo seen association bi xend ak ñoom seen ñu leen di ndokkale waaye tamit di leen encourage di masaw ñi nga xamante ne ñu ngi am ay nit yi nga xamante ni am feebari xel nekk ci kër yi wala ci mbedda bi ñu ngi leen di bàyyi xel tey ci bés bi seen bés la continue di leen jàppale di leen taxaw dafay doon lu am solo waaye bu loolu weesoo gërëmaat leen bu baax a baax yéen ñu doon seetaan jotaay bi ñu jégaluwaat beneen yoon ci ñàkk a ubbi laan si amoon nañ yéene bi waaye léegi-léegi waxtaan bi nu moo demee ak ñoom seen moo ñoo tënk rek waaye wala yàlla xam nañ ne da ngeen am solo bu baax ci programme bi te yéen a ñu gën a xam sax lu ñuy waxtaane te xam naa ne seen contribution lu am solo lay doon waaye yoon emul ci benn suba incha allah ñu del siwaat ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Eyeafrica TV gërëm team bi yëpp ñu jàpp ci liggéey ba mu yombandi jox leen rendez-vous suba incha allah ci beneen édition Good Morning Africa fii ak boobu rek ñaan na leen kenn du leen dem di leen wax jërë ngeen jëfati bye bye